ak lu mëna xew ak lu mëna am jamm rek lañu koy ñaan jamm yaramam jamm biiram jamm bitem ngir limu deggmal rafet amé ci jamm jexé ci jamm wax jamm dal lañu koy ñaanal jamm lañu koy ñaanal mu nek cadre yi Elhadj Ndiaye dox jëmele ci suñu première actualité biñ sama baye la nga dal di woyal deuxième actualité dañuy dem séti Dakar ak ci point com mom mu ñëw ci ciowale munition bi nga xamné douane bu Mali intercepté won nako ci ben capitaine de la police ñukoy wowe Moussa Ndiaye bobu le yoy le munition nak ñu xayma won ko ci 25 cartons ñu doon xol ba xam dafa doon servir pour alimenter li nga xamné mom mo nek rebel yi nek fofu nonu Mali wala ba xam MINUSCA mom ci bopam mu nek mission des Nations Unies bi nek fofu nonu ci Mali pour ar li nga xamne mom mo nek sécurité ba ak jamm je pour jamm ñewat fofu nonu mom lañ ko doon joxam deet waye liñ ci gëna xam liñ ci xam rek moy police mom bu Sénégal jug na indi ay léral né nañ ciow li famu yegg presse bu Mali bi mom moko fa yeggalé mais wax ji nam ko ngandalé ngandéwul nonu ndax ki ni Moussa Ndiaye ci police bu Sénégal la bokku té dafa doon yobbu yoy le mission pour mëna réapprovisionner élément yi nga xamné ñom ño nek fofu mu nek élément sénégalais yi nga xamné mom mo joggé sama police sénégal joggé fi sénégal dem fofu non ci mali ci ginnaw lol tamit chef de la police bu nations unies mom tamit bin ab note di mettre en garde manam di art li nga xamné mom mo nek police bu sénégal ndax mom japp na né yenn ci munitions yi boko jëlé diko yobbu dëkk ak dëkk surtout dëkk bo xamné nekul en paix dafa wara am mesure yo xamné mom mo wara mëna accompagner ki nga xamné mom mo yobbu munitions bob mais jël ben chauffeur loué ben chauffeur c'est ben qui ou transport mu nek nour transport bolé ko ben policier mu yeb 25 cartons yo xamné bokoy xayma 7500 munitions là pour yobou ko fofu non ci MINUSCA nek na lo xamné légèreté lañ ci andal ndax lool non dafa waron am escorte bo xamné mom mo leni permettre ba ñu dugg fofu non ci Mali mais aussi permettre len ba ñu jël bobu les munitions yobou ko fa nga xamné fa lañ ko wara yobou mu nek MINUSCA donc ñom lool lañ xamalé gannaaw ba nga xamé né douane nak intercepté na yoy le carton yoy ci bopam djel nañ ko MINUSCA la ca war def nañ ko escorté nañ ko gendarmerie bu kay escorté na Moussa Ndiaye mu nek policier bi jugé won fi doon yobbu yoy le mission escorté nako ba mu meuna dem fofu nonu ci gaawu normalement fañu won yobbu yoy le mission fa maget ci lool mom moy sun deuxième actualité rek waaw liñ ci meuna wax rek moy limu mujjé sank bala mission yi di ag famu doon jëm yu mel nogo nonu bala muy dem war nañu jël ay mesures yo xamanteni da fay baye gouvernement bi buñu waxe gouvernement moy ministère de l'intérieur mu am ñi nga xamanteni ñoy accompagner yoy le munition parce que lolu du mbir mu ndaw parce que dafa nek ci mbirum tak der te buñu waxe walu munition ak légui actualité bi ci walu terrorisme bi nga xamanteni dañ koy tuddu frontière yi tamit ñu ngi ci wax bu baax baax ñu gëna bayyi xel bu baax baax ci walu frontière lolu ci karangé bi la bok ñu bayyi kara xel bu baax baax ci karangé gog waye tamit man pour man buñu doon jël munition yoy diko yobbu ta ay tak der warka yobbu waron na am yenn mesure yo xamanteni waron nañ ko mëna jël ba mu ag destination bi mu wara ag waye bu fekke mom démé na non peut-être def nañ ci erreur comme ag na jamm ñu escorter len peut-être ben erreur bu ndaw bu ñu defon la ñu mo jikko rectifier ñu dal di koy rectifier biñ ta ma bay la nga dal di tej actualité ñu tej actualité ak dakarflash.com mom mu ñew ci courriel bi nga xamné mom moy saytu bép règlement bu jëm ci éthique ak déontologie bu jëm ci journaliste mu nek taskatu xibaari ñom nak ci seen bop ñom ñu juk di ñaax mais aussi di wax à ce que journaliste ñuy bañ di nangu xaaliss bi nga xamne mom lañ leen jox buñ démé reportage que mu nek transport bi nga xamne mom lañ leen jox ndax xaaliss bop non dafa melni ben façon de corruption la mu nek guerre bo xamne guerre institutionnelle la de la presse ñom non lañ ko tuddé nenañ nak bép journaliste bo xamne dem nga ci app rencontre rek ñu daal lay jox li nga xamne mom mo nek xaaliss ño xam nuñ ko tuddé transport wala nuñ ko tuddé nga nang ko rek manque de respect la envers yow ci li nga xamné métier bi nga xamné mom ngay liggéey bo démé yow tamit journaliste ba nga xamné yow nga nango jël bobu lé xaaliss tamit yow tamit mom ngay liggéey ndax boy xol fi deru journaliste ci Sénégal rafetul ndax ñu bari taskatu xibaar bi ñu ngi koy mengalé ak ki nga xamné ni ngi koy waxé menteur ab 24 la ñi koy ngelek aussi ki nga xamné da fay falsifier li nga xamné mom mo nek ay information
mengale ñi nga xamné ay chasseurs de primes lañ manam ñi nga xamné suba tel ba ngon dañuy wër ci hôtel yi wala bép rencontre bo xamné amna rek pour dem fofu bu buñuy ñibi ñu am luñu leen mëna bankal comme pass donc ñom le correct ci bopam ñom ñoo juk pour wax art tamit bép journaliste bo xamné yaangi ci métier bi rek bobu le xaaliss bo démé té ci rencontre ñu jox la ko rek nga bañ ko jël ndax lool dina tax nga respecter liguey bi nga nek mais aussi dina tax nga baña soufel sa bop soufel aussi liguey bi nga xamné ci nga nek di liguey wa kon Elage mbir mangi nonu ñuy wax conseil rek xamna conseil la bu ñu jox journaliste yi pour bu ñu démé reportage wala fepp fu ñu mëna leen liggéey bu ñu leen joxé xaaliss ñu bañ ko jël mais xam nga correct moy tribunal taskatu xibaar ay taskatu xibaar ñoko xex ay Jean Mbaye Sey Diop ak Mamadou Thior ak ñeneen ci ay jamono Mbaye Sidi Mbaye mom moko jité won ci ay jamono légui am na ciupté yu bari yo xamantene am na ci correct moy tribunal taskatu xibaar gis nga li ñu wax non c'est vrai ñun lu ñu yag joy la dañ ko yag joy xam nga day toroy tan xam nit ñi dañ lay wax nan la yow do am dara ci métier bi do am dara ci métier nga ni ndok na ñak lepp té dess ak suma ngor ngor bi moy c'est dignité yow bi nga am waye itam fexé ba fété ci côté population bi nga xamanteni dañu japp ñu yoro ñu dara gis nga ku la jox dërëmam ak nu ko mëna tuddé comme ñom ñu ko waxé ñu ngi lay jox kersa gokoy ëmbël da dina am barrière buy dox sa digënté ak mom gis nga bo lekul dërëmu kenn da ngay free question bu la neex ngay laaj lu la neex ngay wax nit ki du am barrière entre yow ak mom xam nga kon wa correct liñu wax fu leer lañ ko tek tay amna ci journaliste yo nga xamanteni ñëmé wuñu jakarlo ak yeen nit ñi laaj yeen leen laaj yi wala ay laaj yo nga xamanteni ay question télé guidé lay nek xam nga ay question yo xamanteni dañuy ubil ay brèche pour nga mëna tontu xam nga mais li wërté woor mom modi ni wa correct dal wax nañu wax ji amna taskati xibaar yu bari yo nga xamanteni bép jom ak ngor gu néwon ci métier bi ñom ray nañu ko ndax dugutuñ ci par passion dañ sen soxla xam nga dañ ko journaliste bo xamanteni day titéro am lu reuy lo nga xamanteni ben morom journaliste am amuko te nit ñi dañuy xam niñ koy amé xam nga mais nak ku ci nek bo wété di nga xam sa bop ku ci nek itam bu déwé ak bamélam am nga ci xalaat mom lool rek la parce que nit boy liggéey bo nekké ci liggéey da ngay nek gor parce que am nañu ci nek ba paré sen métier pour ñu am luñ ci réaliser da fay mettre lool parce que sen ngor mo len doon yobbu ak passion bi tay buma xolé ku ci melni ki Mame Lesse Camara koku da fay doon ko xamne kuma naw la ci métier bi bari na ci tamit ay journaliste yo xamne dama len ni gis ci métier bi mais dama len ci naw parce que yag nañ ci amna mbir yu bari yo xamne do len ci deg ñun dañuy dem ci terrain bi dañuy faral di dem ay reportage mais correct ci limu wax non man dama ci and ak ñom parce que le journaliste yag joy la te ben pomme terre bu neub ci bir saako dina yakale pomme terre gi yeb te lolu dañ ci wara baye xel bu baax journaliste ci bopam xam nañ ñi def lolu journaliste ci bopam xam nañ ñi talal di laaj waye dal nañ ci gëna baye xel dañ ko defal am na ñuy dubé ay mange mille amna ay rats de séminaire motax laaj dafa am ay façon yu bari yo nga xamanteni da fay am xam nga ñun suñu jamono buñ doon dem sur le terrain da ngay dem bo démé sur le terrain c'est à dire amna lo xamanteni boko sallo rek do am temps sax pour xaar ñu lay jox dar parce que déjà bi rencontre bi déroulé xam nga yow yaangi xol ban angle de traitement ngay jël pour mëna def affaire bi bu jexé déjà yow bind nga à peu près li nga japp né moy angle bi nga ko wara traiter xam nga bu paré yaangi ndiekeunte pour nga mëna jall ci journal 12h c'est à dire loolu la nit ñi don ñangsé c'est à dire dem na reportage na def le tout ba sama élément bokku ci élément yi alimenter 12h bi mais nak je dis pas que ñepp non lañu mel actuellement ni amna ño xam dañuy dem reportage sen élément wala jall ci ñu def le tout pour mu jall 12h mais dañuy téddé fal duñ jall 13h duñ jall 17h bon 18h lañu commencé jall
ak 20 fekk information bi ñëpp jallal nañ ko fekk information bi amna ñu bari ñuko jall fekk ala limite sax amna évolution bo xamanteni mais aussi Allah il faut que ñuy wax né jot na tamit ñu assainir li nga xamné mom mo nek milieu médiatique ndax amna ñen ñoo xamné dañuy mbubbo journaliste té nek ñuko amna ñoo xamné parfois dañuy dem ci rencontre nga jox leen fiche de présence bi da ngay gis ay tourou organe yo xamné ça n'existe pas bo tapé ci net bi amul ak do jënd journal ba fekk ci bobu la tout ñoo seen liggéey moy dañuy xey suba tel yor seeni sac yor seeni bic yor seeni feuille rencontre dañuy dugg ci agence de presse APS dugg xol rencontre nga xamne mom mo wara am suba ci hôtel yi té duñu dem ci rencontre yu yamba mbaay yi dañuy xol hôtel yi UP yi nga xamne mom mo nek Dakar hôtel dem fa ndax xamnañ né après rencontre bob di nga am passe 10,000 wala passe 20,000 wala passe li nga xamne mom mo nek 5,000 mais aussi les rares de séminaire voilà d'autre part aussi ñu xol conditions yi nga xamne ndax journaliste tollul fu muy duggé car rapide pour mëna dem rencontre tollul fu mu wara mëna duggé bus ñagañ bus dem dik pour wara mëna dem li nga xamné mom mo nek journaliste yi lañu mettre ci ay conditions yu bax nga convention bi ñu mëna jël seen dignité buñu leen joxé ñu bay convention bi il faut ñu xolat ko parce que convention bi amna ñu bari ci yeen ño xamanteni convention bi ño leen mat alors que ñom ñu ngi juddou xam nga dem bay liggéey ci même convention bobu nga xamanteni ba ñukoy moor fekk na ñom juddogul c'est-à-dire convention bi il faut que état bi xam nga oser défier le patronat suma ko waxe y compris les patrons de presse parce que quelque part l'état du Sénégal est dirigé par le patronat privé xam nga donc neexul deug nak quoi mais non la démé ci ben côté donc il faut état du Sénégal djël courage am à deux mains djém revoir xam nga convention bi bu xolé convention bi rek amna lu bari lo xamanteni mën na soppé ko xam nga da ngay gis ño xamanteni da ngay dem catégorie 9 je donne un exemple comme ça xam nga mais li nga wara am do ko am c'est-à-dire dafa am ay patron de presse yu bari yo xamanteni ils sont pas regardant par rapport à code du travail bi mën na ci lim ñu bari mais comme man alal taxul may liggéey amna ñeneen ñu bari ño xamanteni alal taxul ñuy liggéey dañuy xam rek bacca mais patron de presse yu bari ils sont pas regardant par rapport à code du travail da ngay gis nit bu nek ci ben milieu code du travail amna lu mu wax sa salaire du yokku wala buñ ko yokko yaama neex lay doon nit ñi dañ koy xam mais da ngay bay bu sedd Wow, en tout cas, il faut faire en sorte que les gens qui travaillent, les personnes qui travaillent, vivent de leur métier. Mais en retour, parfois, elle a carton rouge lañ koy jox wala carton jaune wa nañ ko jox carton jaune jaune dang kay baax parce que au moins wona woté na néna mi ngi ci yoon kon baax na ma baye la nga dalal ko ngeen dugg ci waxtaan bi honorable député Sidna Fall Bougal ñu ngi leen nuyu ndjay dos ma ngi leen di fay di jéggulu ci retard bi dafa am fuma andon ak Cheikh Kanté dem jalla ji aji mbergan motax ma xawa tardi tuti waye ma ngi jéggulu Voilà, légui actualité bi moy mbiru Ousmane Sonko. Ñu bari dañ ni politique daf ci rax parce que dafa jité parti politique. Ñu japp ni en 2019 bokku na ci mëna jakarlo ak président ko ay jafé. Motax mbir bi ñu rax ci politique. Waaw. Politique. Ndjay dos waaw. Dama yakar ni xeyna lolu ay nit akoy xalat rek mais Ousmane Sonko tologul fumu meuna jaxale le président Macky Sall ay mbiram nak bu ci politique raxé xeyna peut-être mom moko ci dougal ndax mom fumu nek difa liggéey nek haut fonctionnaire de l'état amna lo xamé ni du ceureum moy ak lu meunti xew dafa wara meuna am droit de réserve mais Ousmane Sonko limu def man su doon man la man la concerné ma yor décision duma xaar sax muy dem ay commission discipline dama koy dakk immédiatement
parce que dañ ko antul yow xam nga li ma la antanu ñuko buñu mëne bëgg réew mi nañu dem ci all bi dem liggéey def ni président Macky Sall jot bu fa joté ñu taxaw laaj ba xam ndax sénégalais yi dinañ leen tan ñom baye président Macky Sall voilà légui buñu ñëw ci miru ay na jong itam dafa melni yeen dal sen bir ken xamul lan da nga melni départu gaynde arrivé mousse lool lay gëna ndurul ay na jong ni mbiri démé yépp la ci président def gaay ni gongo président ken gënu ko président dafa am yërem mëne dafa def li après ngeen xey ñu bari japp ni yeen da ngeen patio moninu ay da mboj ki moninu ay da jong motax ngeen doxale ni ngeen doxale ngay dos xam nga dëkk ya ma gëna xam ni dafa am yoon lu muy dox da xam nga yoon lu muy dox suñu réew xeyna ay da jong yoon moko top tay ba li dal ko mais man gënaluma parce que man yénuma ben sénégalais fitna yénuma ben sénégalais kato mais li wërte wor liko yon dal ni liko yon dal ni président Macky Sall amna xol bu tolli war nako mëna djéggal da lol dama koy wax fi moy lima la wax légui mom day nit ko xamé ni xeyna boko djégawul ngay wax mais amul ku ko gën xol amul ben sénégalais bu mu yéne fitna su fekké ni yon may nako mom mu djéggal ko ñu délo ko alalam lolou ma ngi koy ñaan président Macky Sall nako def bañu ko dara mais ay do ñongu du Macky Sall mo nangu alalam ay do ñongu du président Macky Sall moko tegg ay do ñongu yoon moko top mais yoon bobu ci kilifté fu président Sall la nek ben naka la nek parce que non si président Sall moy xoma lan conseil supérieur de la magistrature moy président bi lolu amna ki mu fal ministre de la justice moy son vice président procureur mom moko fa tek mais du état du sénégal mom mo def appel procureur de la république mo def appel donc meun nañ wax ni c'est l'état du sénégal mais procureur bu defé appel ça veut dire que ni mom limu def xamnako ça veut dire que ni mom amna lumu gis ça veut dire que ni mom abdou aïdo ndiong defna mais yeen man lima jaxal bu len arranger rek ngen ni deug la conseil constitutionnel limu def and nga ci wala ando ci conseil constitutionnel limu def ci mbiru ay da ndiongu bi waaw legui ni ada ndiongu dan nañu ko ñu bari neen conseil constitutionnel waro prononcer wu ci ay peine dafa wara casser legui prononcer no ci peine prononcer wu na ci ñu hypothéquer alalam xam nga prononcer wu na ci ndampay lo xamanteni daf ko wara joxe avocat am fi la taxaw ni lolu kaw teef la ci rew mu melni Sénégal ci histoire bu justice bu Sénégal c'est la première fois lu mel non am dama ne la suñu justice bi mo gëna indépendant justice yu mëna jaar ya dañ ko cautionner wa man ba dama cautionner lolu voilà dama ne suñu justice bi mo gëna indépendant justice yu mëna jaar ya voilà d'accord en tout cas dal ma kaw ay da jom mom li ma ci wax wa non non d'accord même ma ñeu pour wone ni yeen ay hors la loi ngeen d'accord conseil constitutionnel wax na ngeen nanguko et pourtant élève maître yi doon def sen concours biñ défé concours ba paré dañ dem conseil constitutionnel jox deug élève maître yeen député yi ngeen wéndi conseil constitutionnel fan ngeen ko tek wa parce que xam nga ñun ngeen duñ conseil constitutionnel défé wu len ko dé ba légui élève maître yaangi taxawal ba paré ngeen duggé défé dafa ay da ñong bi non dafa élève maître ñom bi len conseil constitutionnel joxé deug mais bu le député yeen mais yeen jappale seigne mbécia non jappale taw assemblée nationale ci kanam non dafa ndank dafa am ay député yi signé comme quoi que ni and nañu ak seigne mbécia mais tous les députés non batay mais en assemblée nationale ñi ci ëpp and nañu tous les députés parce que xam nga limay problème ben député dafa dañ nane yeen député yi or que lolu amut mais li wërte wo dal man affaire ay do ñom li ma ci mëna wax mais non affaire ay do ñom affaire la yi tek ko muy deux fois deux mesures bop pourquoi ngay dos ay do ñom yoon dan nako tek ko dim koy tek fofu président de la république dafa nani ñun sénégalais ñoko fal 65% des sénégalais joko sañ bobu joko doole bobu joko katan gogu na ci def yermane voilà jigen la tan ko jéggal fofu mom lool mom la ci mètre élève mètre élève mètre tamit la même chose ñek Macky Sall ñep jabotam la ñep ay jabotam lañu Macky Sall lepp lu mu laaj bo xamé su ko défé Sénégal jëm kanam nit ñi ne ci jamm mais da koy def du président bu yéssu la légui est-ce que c'est pas gênant ñu né pétrole amna Sénégal gaay ni gongo amna ñaari usine yo ñaari entreprise yo xamanteni bu Australie yakarna ak benen ñu ngi ci commencer di xëccio ñu di ci tuddu famille président de la république à l'occurrence Rakam est-ce que lolu éthique nanguno ci sex wa xam nga lolu mënuma ci sori parce que lutax mën na ni gëssuma ko bu baax parce que ay information lo xamni légui la koy rogu sax ci internet ci ben site
Nous comme quoi que ni le frère du président de ces ambassadeurs ayats sont des tacrips. Des tacrips. Mais lolo, du moment que nous comme wa, bah comme l'entrebir. Mais pas comme l'entrebir. Vous faites que nous mangeons une cochonnerie. Vous faites que nous l'avons mis. Tayor amnéo. Alors du moment que mais vous faites que nous mom, de ces ay partenaires, si cadre ligue là. Ak ay mbiru bopam lolou mom la concerne mais c'est que l'essentiel dal président Macky Sall amul lenn lo xamé ni luy mëna gakkal dérem la lolou mom dama la koy mëna wax muy frèram muy domam muy kumu mënti doon amul kenn ko xamé ni mën nga gakkal dérem président da rek té buñu deus buñu deus ci affaireu Aïda Diong bi sax maître Diali kan bimu fi jaaré néna xaalisu Aïda Diong lu tollu ci 20 milliards dañ ko saxal pexé lolou motax ñu joxé coûte que coûte bobu le verdict pour ñu tek loxo ci li nga xamné mom mo nek alalu Aïda Diong way lolou xam nga ay waxu avocat buy défendre client rek la mo gaay ñom nuñu mëna def ba seen client jall rek ak nuñu mëna ba seen client jamm rek jall dañ koy wax mais amna su lo xamé ni fi injustice jeex na ci réew mi lolou mom dama la koy wax injustice mom lula neex def lula neex wax mo jax ci réew mi ay xaliss état du Sénégal muy doy 20 milliards Aïda Diong da la koy doy ba diko sakal te ay wax la ay wax avocat rek caisse de dépôt et de consignation non lolou ay waxu naka sakal dang la dama ñu la seen mom lu doy war la mom ngay dos dama ñu non non fofu mom patio deugal na fa lu ma ngay do waxal lo xam patio yow gisugo fa patio si gis na ay pat ay kilifa ñoy leblante ci seen bir seen keur yi ñi tabax mbag non non dafa ndag ay kilifa ñoy leblante seen bir ngay wax koku ñoo seen leblante yo xamanteni sans intérêt dama ñu suñu alal ñu ngay leblante ci seen bir mais eh yow est-ce que seen alal la ñuy leblante parce que ay kilifa ñoy leblante seen bir fa la ñu jëlé alal ñuy leblante amna ben gar amna ken tromb 30 milliards bay nel diw la non duma tour ah mais kon tay 30 milliards dama ñu nel diw la rek su doon man dama nan diw mi du param c'est que le problème est-ce que nekul yeen est-ce que nekul yeen bu ngeen di jël nguur gi da ngeen nak campagne lo nga xamanteni bi ngeen de ba ci biir gis ngeen ni mënu nek c'est à dire président Sall digel lo nga xamanteni comme lan ay la yewen mako digewon waye mën ta nek comme lan rupture hein gestion sobre et vertueuse hein ma jël ci ñaar yoy rek rupture amul fi rew ban rupture sa digelte ak yalla jaay dos ban rupture li fi Ablaye Wade def Macky Sall def nako li fi Ablaye Wade ay ministre de quoi dafa dang rek ay ministre Ablaye Wade liñ fi daan def ngeen tek seen beut Macky Sall ay ministre ñoo nañ ko def ku ko ci def do fanan ci biir keur be société ya nga def li gën lu pire li nit ñi neen yoon comme lan passer alal rew ban alal rew ban directeur de société way c'est copain sax deug na ñu ko ci waxal c'est copain ñu ko ci dëd sama copain neen diw rek c'est copain ñu ko ci waay tuddu ko rek c'est copain ñu koy tuddu ci lool sa copain wax nañu que ni ci campagne référendaire bi alal ju bari la ci duggal ban alal ju bari la ci duggal ah en tout cas alal ju bari la fa duggal ak mom de ma ñoo and waaw te yow ki ngay wax kan la Cheikh Kanté okay. Sa copain OK Cheikh Kanté Allah du bari du ba ci ken té ba am lu wala lér tu sais que Cheikh Kanté avant président Macky Sall di ñëw ci port bi yalla da ko téla téra dama lay wax lo xamut yalla da ko man lo bopam ñi ñi fi tudd naan ay teranga ëpp ñu ko teranga wa PDS xam nañ limay wax amna suñu bari ño xamé ni mo jënd sa auto may leen bobu Macky Sall accédé gul au pouvoir mu yor teranga président Macky Sall confiance mo tax mu dénk ko port bi té limu ko dénk tay rëccu ko ci luma féké man ak luma xam tay le président gëna am ci mom confiance ci ligéem ci yoru ni port bi amna su lo xamé ni bu ñu wa démé ci port bi bu ñu la ko wone autant de wad li daan am ci port bi ak li am légui sa diamétralement opposé non dama lay wax rek non sa dama la bëgg wax ni ñaari taxaway bokul dama ni la port autonome de Dakar dama ba port nénañu ak ñun ci li ñu gis ak lu ñu xëss en tant que député non bay loi ben parti bu wax ci wa port ñepp ñu genre aji mbergane bi nga xamanteni mo ñu andal dama ñu show ñu la bongo wa port nénañu Cheikh Kanté il est le meilleur DG yi nga xamanteni mo sa jaar port wa bu len nexé ñu wax mais lu aju wa ay kanu xala la dool alal jëm mom bañ nako ba sax dalal suma lay may sama alalu bop la lay may tay ma xamal la ben affaire Macky Sall il est le président de tous les Sénégalais amul kenn ku fess beutam ku mu jox ndombal tank taw war la meune gën ci dula jindi amul bu jangati won yota president Macky Sall duko baye ci pond waye fu mu tegg ligueum après da wako voilà legui il est le meilleur DG ofna mais président néna il est le meilleur DG mais tekte na ci alal gi ngay may tay la tay na nek sax lu bok parce que dama défendre tay la président gëna am ci mom confiance tay la ko président gëna wul tay la président gëna encourager voilà d'accord ndok lolou lañ koy ñaan mais yow ofna gitam
di ngeen ko def le projet biñ ñëwé présenté ko président rafet lu nako ñu bari ñu ngi nane projet président la projet nafi ngom la mo ñëw won ko président président and ci ak mom jël ko denk ko ko mu def liggéey bo xamanteni ñu bari rafet nañu ko mandam jéxagul ngeen ni ki daal daf ñuy sonal bu ñu bu yagge ak ñun dina xol suñu gunoor suñu mbot yépp dina ko gënne xam nga président bu bëggul won ñu sulli ay mbot du créer off nak n'est-ce pas bu bëggul won sénégal dox du créer off nak su bëggu won ministre yu jubal du créer off nak su bëggu won directeur de société yu jubal du créer off nak tegg réew mi ci yoon motax mu créer off nak réew mi téggul ci yoon way dafa ndank rek ma nga ñëw ci loolu dina la ci tontu ya nga dégg nafi ngom kayta président lañu may mom la yoon may mu xol ku ko neex mu bindi décret fal la mom la yoon may bu sa mandat jéxé mu renouveler ko wala mu jëlé dafa nafi ngom kayta biko président falé ma ngi koy encourager diko féliciter liguey na limu wara liguey kéro ba président signé décret ba kéro le contrat commencé bu len faté lolou bu len faté ni kéro ba président signé décret ba kéro la nafu ngom kayta am lepp lu mu wara am te jëlagul fonction tak bobu nak bamu jotté 3 ans yi bamu maté net président xol ni ki mako joxone amna droit jël ko jël nako lolou lu ci nek lu ci ciow c'est parce que dak nañ la jëlé nañ la c'est parce que nga bëggal top média yi la déclaration de patrimoine da ngeen waxone gestion virtuelle et sobre. Bon, déclaration de patrimoine. Amna ci ay ministres bari yo xamanteni dañu lank ay directeurs de société yu bari yo xamanteni dañu lank. Man da dégg na président dafa ni ko bay lool. Man da dégg na nafi ngom kayta di lim ay ministres yi def déclaration de patrimoine. Mais amnañu ko def na ko. Mais nako wax na wax kan la? Nako wax rek sénégalais yi xam. Réew mom dafa am numuy doxé moy lepp ñu tek ko ci deug ak ñup tek ko ci yoon ñu dem ci kanam mais non c'est que mais amul leneen comme buñ ko jëlé postam rek ñu jël ben affaire médiatiser ko ah muy yuxu de gauche à droite moy le cadre son ko rek dafa togn ba nopi nak bëgg ko ko dimbali mo tamit top presse mais lañ ngeen jàpp dafa togn top propre presse bi di wax du yu ko dimbali ko mais mom chef de parti la mais d'accord mais ñaata nit ñofi nek inspecteur un peu de man nga ba dire politique dima deglu mais ñaata nit la wax degluma la wax dag may deglu non dama ni la wa deglu ñaata nit ñofi nek inspecteur des impôts du domaine ba para gi def politique dama ni jay dos degluma la wax non diga fom dafa def avant 500 de temps non débat mom duma ko daw non diga fon mais dama la gani mais ñaata inspecteur des impôts ce sonko la mom dem na bo dugg ci gouta di wota walu yaakar ni mom meun na wax ba sénégal yu genn ci mbedd mi xex lako il se trompe mom miko sumbu dina ko nan te dina ko nan mais ni ngoy nan waw mi ngoy nan parce que li sénégal dama yuxu fu dama dugg fa di yuxu mais dama nan yuxu ni bal la démocratie bi ngeen di woté démocratie bi ngeen di woté est-ce que réellement yeen ay démocrate non yow xam nga ni fi ay démocrate lañu non ndjay dos man injustice duma ci dox gis nga man bi duma président duma ministre duma dara mais ma la gëna bañ injustice anduma ci ni nga nguur gi tay buñ defal lu tax tay ma and ak sonko wallahi azim dama nan sonko li wax mais andi ci ben loi bo xamene assemblée nationale lama ci gis neexuma dama duma ko voter ban loi la duma ko wax na waxal rek dedet lu tax doko wax sama nek la fi deug nek la fi deug sama collègue député xamnañ li ma yor xamay nek la fi deug sama collègue dama lay wax rek sama collègue député xamnañ li ma yor gis na man luma andul dama nan carrément anduma ci mu neex la mu nakari la anduma ci mais luma gem nak ni li man andana ci sama koy assumer mais dama la bëgg wax sonko li mu sombu dina ko nan nako nan da bëggo na taal dëkk bi fa mu kopp ci ko yaakaar na mëna gëné sénégalais gi gëné dem xex loxo ni il se trompe da na ko wax xat bu la jé dakk ñu ko dakk voilà parce que limu def te ko fenn voilà ñu koy gëreum dëkk santan waaw ñu koy gëreum yaramam mo xaw tang non dafa ki dafa ñena salbe tang giñ na ko non kilimbaangi tang peut-être elle a une question yaa 5 personnes bi yow rek ngay ñak waaw kat ñepp ñak nga ci ñu defal dal doucement non salbe tang c'est habi climatiseur du takku ngi tak projet takku ñu ses faut ma tang ma ñok faut ma tang 3 kilim mo fi nek ñi tak naturellement je suis comme ça naturellement li kilim le hein sen salbe tang rafet na machallah c'est vrai sen studio bi rafet na machallah mais tang na jeuf est-ce que tangay do enteni tangul yow ya tangul di la jajeufal di la remercier mais ngi gërem di la sant ma ngi len di gërem di la sant yeen wa sentini di encourager bougane di ko féliciter té di wax président de la république nako jappalé parce que vraiment mi ngi investir ci réew mi
té mi ngi ci liggéey lu extraordinaire waaw mako premier wax président nak mo état au sénégal tamit nañ ko jappalé té encourager ka doomu sénégal la mi ngi liggéey lu rafet té sénégal yépp rafet nañ ko ba taxna dal mang koy ñaan nañ ko état bi jappalé cet état bi nak il faut nga wax lañ ñu baye par parlo non du jagnu par parlo si non non du jagnu par parlo lima lay wax luma xam la ay cha ñeppay waaw presse bi ni waaw ñeppay waaw lepp lu ñuy def pour ñu jël kenn diko défal la part belle ñepp bokk yam même information yi la même émission yi la bon peut-être stratégie est-ce que am la ben affaire président man sama xarit la té man amna lu touti bokk na ci ñu muy dégg té wër na sama appel bi dégg nako président dana jappalé bugan président bi dem Chine nga waaw ma nga ñinga secrétariat exécutif ñinga secrétariat exécutif bu jogé né dem Chine déglu na émission bi sétane émission bi dana jappalé wa sen TV ci kaw ci kanam ma nga di ko ñu diko jaajeufal honorable ci téwayam ci plateau sen show lolou mom mo nekkon actualité. Ni gëreum Elhadj Ndiaye mom lañ andalon ci actualité bi lu ko jitu Binta Mane lañ andalon ci actuel fi mu nekk ni nak dañuy and ak Pape Maguette ba tay nak mu indi lu am solo waye man sax Pape Maguette à chaque fois bo ñëwé rek dama nan bi mu upp solo waye karangé mom mo démé nonu tay nak Pape Maguette bu paré dina jox cadeau gi Fatima Diop mo dal di leni xamal lepp lo xamantene rek war ngeen ko xam ci walum yoon ak infanticide bi nga xamantene tay mom la indi ba la ñoo dem ci Pape Maguette ci karangé da walay baye nonu téléspectateurs yi ñi sétal voilà sa mom ma ngi lay nuyu d'abord di nuyu sama Natango ma fekk ci plateau sen show bi yeb dila wax ne namon nañ la torop di nuyu namon na len di nuyu également beaucoup téléspectateurs yu sen tv yeb mana len ñom itam ñu dal jamm ci rubrique bi nga xamantene mom len dal jaglel ci walu yoon waaw Fatima nak namon na len lool waye man Eva la nam bo ba legi gisumako Eva len sen xawma fo meunti nek mais oma donc nam na la torop fi mu nek ni nak nañu and ak Pape Maguette ba ñu xol tay li ñu indi tane mo xam ci keur yi mo xam ci ñi koy liggéey ci restaurant yi ma bayina rek nga dal ñu ci xoss ñu gëna xam naka lañu mëna def ba ar suñu bop ci domaine bop jërëjëf Salma gëna bu ñu namontiko ak yow ba nopi légui nak karangi yi légui dama namontiko ak yow namante waaw légui dañ légui nak ñu ar la comme da nga demul ba dik dañ lay ar kon karangi del suwat comme semaine bu ñu passé am nañu won nak Binta Mane ci li nga xam mom moy gaz yi nga xam day faral di tak lan moy sabab yenn gaz di faral di tak ak brûlure manam ñi xam dañuy lak ci gaz wala bok ndox lak len buñu joggé ci loolu ci gaz ba tay lañu delsu wat ndaxte yenn say ci yenn bërebu ligéy kay lu ci melni ki ay restaurant wala bok ci biir kër den utiliser yenn gaz yo xamanteni mom lañuy jëfëndiko rawatina tamit ay cuisinière mais à chaque fois da fay am ay défauts yo xamanteni moy faral di indi yenn explosion wala bok gaz bi tak wala cuisinière bi tak ba indi ndorangé ci biir wañ bi waye tamit yenn ci ay bec yo xamni parfois da fay am ay défauts yenn say nga gis nit ñi genn ci mbéd bi jënd ay bec wala bok ñu jënd yenn mbir yo xam dañ koy utiliser diko def ci cuisinière te du bossam ak mbada gaz yi nga xamni parfois dañ ciy togg mu mëna indi ay ndorangé lepp rek ci walu po norme lañuy waxtané naka la kan bi waré baye xel ci li nga xamné moy walu gaz ñu and ci ak ndoy xel match ci walu gaz mu am ay explication xam mu soxal walu cuisinière ak gaz ñu dem xol élément bi ñu ñëwa décortiquer ñu ngi leen di nuyu sama mbokki Sénégal sen tour ak sen sante bo gisé li nombre de sécurité motax ñu diko def parce que matériel cuisine bi ñuy toggé mu ngi ci biir mais gaz yaay mu ngi ci biti li moy norme yi cuisine yo xamantene ni war nako am parce que pour am sécurité waru ñoo jël bouteille gaz diko duggal ci biir cuisine lolu worul kep ku koy def dama lay ñaan nga bayiko gaz da di lo xamantene ni lu dangereux bokay liggey rek nang ko xam soko liggey lire yi nga xamne délai bi dafa changer comme yi délai bi dafa changer fumu nek ni dañ ko changer nako def ci yenen lire yu bes même racole gaz bi nga utiliser ce cuisinière ce cœur racole bi nañ ci bindé ben dalé bu dalé bi wesso rek yow mi nga xamné yow ya mom cuisinière bi dindil racole bi nga changer ko def ci benen bu bess boko changer wulé mën na andi gaz bu xéñ di père yoy yeb mën nako andi waaw yoy yeb da koy andi te worul ki moy feu mbana bi mom la gaay utiliser ci xew yi bi détendeur bi lañ ci def pour mu am pression yaangi dég
mais des fois timit da ngay gis ño xamantene ni dañ koy ñew jënd ci all bi dal di koy duggal ci sen cuisinière feu bi ma ngi yé bép sénégalais bu ko duggal ci sa cuisinière worul parce que dafa am pression bo gisé ñu diko jënd pour def ko ci feu bi parce que pour mu gaaw motax ñu diko ci def mais so jëlé li def ko ci cuisinière bu sa cuisinière také yow ya ko taal sa bop yi kenn duko def ci cuisinière à gaz waaw mo nekk ni mais boudé feu yu mag yi la feu mana bi la man nga ko ci def parce que bo jëlé détendeur benen bi boko ci défé da fay faible do am doolé mo wëral ñu jël bi diko def fi pour mu gaaw pour mu am doolé yaay nek mais bép des fois da ngay gis dem réparation gis nit mu jël bi def ko ci mu tal cuisinière am té lolu worul képp kudib sénégalais bu ko duggal ci sa cuisinière so démé ba am cuisinière nang ko outal détendeur bi wala bi ñaari baxna ak benen bu melni bu bleu timit baxna mais bi mom bu ko ken def ci cuisinière man na tal keur ñoy dem jël sen risque dal di koy jënd duñu wo technicien duñu wo dara parce que dafa gëna gaaw des fois ñi toggé ci gaz ndaw yi sen keur moy am problème liko waral moy dafa am bégi marché bi bégi fi duggu dafa bëri bégu chinois yaangi fi yenen bég yaangi fi mais man sumay day jënd bég damay jënd bég bi nga xamné marque européenne la mais bég yi man nga ko jënd tay ji juin vif fu amé problème gaz bi day tak fi des fois nga gis ci bég yo xamantene sen juin yi fi dañuy am problème wala par exemple nga jënd bég juin bi dindé ko te sentir lo né juin bi mo ngi ci juin bi mo nekk ni amna juin bu nekk fi amna juin bu nekk ci bir bég bi fi waaw lolou moko indi bo gisé par exemple bég di tak fi juin bi fi mo am problème mo waral muy tak fi yoyep nit ñi dañ koy dund li juin la bu jéxé par exemple bo yoré original bék bu jéxé dang koy changer ñu outal le juin bu baax ñu défal la ko ci fi bu xëssé tak fi mom dama lay conseiller mom jaru def juin dara changer ko outil yi benen mom la lay conseiller parce que boko def raté fi dawi pérat fi yenn yi sen moyen demul nonu bék man nga ko changer 6 mois man nga ko changer mais des fois da nga ci am original bék yo xamanténi ni juin bu ba amé problème bo changer waté juin bi rek nga mën ci ligéyat ba mu yagg waaw des fois nga am original bi par exemple mu dem ba bënn fi su bëné fi nga am plateau da ngay changer plateau bi def ci benen plateau mais moteur bi mom moy lepp parce que moteur bi original la day yagat mais lima len di conseiller fi sen ki il faut ko yenen usine di top norme yi di vérifier boulon bi des fois timi da fay dem ba UGE ou des fois nit day duggal fi bec par exemple bec bi du mëna dugg ci bir fekk boulon bi mo foiré dañ ko wara changer moy boulon bi lo timit ñu ci bayyi xel su suma gaz légui nga xamne dañ koy ambalé do xam écrou bi fi lan mo ci nek mais des fois ñomit ñuy gorgolu toujours di xol écrou yi diko changer dina ci am solo parce que des fois dañ ci duggal bec pour mu dugg rek problème ni beggu gaz amé chinois non la racole gaz amé chinois mais racole bi racole original la parce que même que feu mbana yi ñuy togg ci xewi des fois ñu jënd ci ay racole dal diko ci def xey subatel bayiko fa muy newi lolou racole chinois la des fois ñu ci togg racole bi di toj mais buñu amé qualité racole bi yakarna problème bobu yep ñom duñ ko dund ci xew yi dang koy gis par exemple ñu tek fi ben tek fi ben tek fi ben man suma leen don conseil dal nañ ko écarter ben tek feulé ben feulé gaz bi timit ñu koy utiliser da fay dama dem ba da fay congeler su congeler nañu jël pan def ci ndox duggal ci bouteille gaz bi diko toggé muy tak en même temps waaw yoy buñ dé togg ci xew yi non lañ ko def bu fekké né bouteille gaz bi dafa congeler melni ko ñak bu ñaxulé mom amul problème mais bu ñaxé nañ ko tek ci pan bi duggal ko ci ak ndox yeen mo ngi nonu ando nak ndoy di expliquer li nga xamantene mom moy danger yi nga xamantene nek na ci gaz bi lepp rek ci nek nak di len ar ci walu wone man nak defon naane affaire fot affaire secourisme rek nga mené mais tay fi nga genn fi bax na ndax nit ñi dañ koy utiliser té duñu xam danger bi nga xamantene mom mo nek ci biir yaang may wal outil bi nga xamantene mom la té nga may walé dafa yok pression bi lolu mom moy waral parfois ñu am djey ci walum gaz xam nga yeen da ngay ni faral di utiliser cuisinière légui xalé yi légui ni cuisinière lañuy utiliser waaw waaw ni mu gëna gaawé non lañ gëna bëggé yeen premièrement bo leen ñëwé sen ki rek sen kër rek cuisinière ngeen li jënd yi ak affaire bobu non di tangal xaw ñu ko sax waaw xam man xawma yoy ñu micro ondes yek ak cuisinière mais lu am solo la li mu wax non manam li nga xamanteni mom moy gënné feu bi muy détenteur bi boko jëndé manam dafa outé ak yi nga xamanteni moy nekk ci yenen gaz yi parce que da ngay gis
ki nga xamne day jënd manam wéñu gaz bobu non manam fi bék bi di nek wéñ bi wéñ bobu non dañ koy jaay amna ci ay boutique yo xamne dañ koy jaay mais parfois da ngay gis ko xamanteni cuisinieram fa bi mi génné da fay yéx mais pour togam gaaw da fay dem jëndi bobu ta bobu baxul ci cuisinière ndoy mi ngi may expliquer wa moy li mouté ni ni parce que li bo xolé bék bi ci kawam lay nek bék bi moy visé wu ci kaw mais bi ak bi nek ci cuisinière bokul woné na sank bi nek ci cuisinière moy bu bleu bi ak bu gris bi mais bi boko défé ci cuisinière boko tal day tak té bu také sa kaw la jëm mëna def djé mëna ya cuisinière parce que expliquer na mako mom ndoy néna dafa am ben soxna bo xamné dafa jëndone cuisinière bi mu jëndé cuisinière bi mais dañ ci monté wagn bobu nga xamanteni war ci won nek mais bam ko talé cuisinière dafa exploser dafa tass ci bir wagn bi exploser ci bir wagn bi am lu bari lo xamné yak nako ci wagn bu mu ñëw xol ko dafa neko wagn bi nga ci duggal mo baaxul kon lool nit ñi nañ ci bayyi xel bu baaxa ba kon ay bégam mi ngi nonu ñu tek à côté moy yi nga xamanteni mom lañu utiliser pour diko def ci cuisinière bu len jël yo xamné parce que bobu dañ kay def ci feu mbanay fou mbanay ñi toge xew xam nga yoy da fay gaaw te feu bi ni mi génné ci gaz dafa bari boko talé mën na la jox ben feu bo xamanteni baaxul ci cuisinière waaw yoy tamit waru ñuko jël parce que sama cameraman bi mo doon tournel tune ma kay nuyu au passage néna lool dal na len seen biir kër cuisinière bi mo tak ba am kum lak kon wéñ bobu mune wéñ bi exactement mo nekkon ci cuisinière bi bu démé kërëm dina ko changer automatiquement kon loolu am solo di ar rek surtout jigen yi nga xam dañuy nekk ci wañi di len sensibiliser bu baax baax même bég itam bo xolé parti bi nga xamne mom la té muy moteur bég di da fay am ay fuite parfois muy ci côté bi nga xamne mom ngay talé moy fi mu té nonu à droite da fay am ben joint bo xam moy nek ci bir ak itam benen joint bu noir bi nga xam moy nek ci kaw yoy parfois day dem ba usé wu parce que li ngay visé diga dévisé bu démé ba yag da fay usé wu kon ñuy ñaax nit ñi ci karangé rek ci bir wañi nañu essayer di changer sen tank gaz par 6 mois té jarna yi bokay def nga o genre ndoy gi nga xamantene sen xam xam dafa ma ci jëm ci walu wi ñu dal di lay aider ba nga xamantene installation bi lepp dina jaar yoon mo gën aussi yenn jéy yi di ci am comme nim ko waxé parfois da fay exploser xam nga amna ko tene gazam la yax mais imagine nit ki nga xamantene daf ko lak donc meun na sax jour leneen ak leneen lo xamantene du nek lu len geunal kon ñu ci baye xel bu baax gis nga installations bobu mu wan ñu sank bouteille yu gaz yu guddi mom la restaurant yu magi di utiliser parfois da ngay gis ñi kay installer dañuy dem di woy plombier xam nga plombier xamul dara ci mbirum gaz legui bu ñewé installer gaz bi ci biti parce que gaz bobu nonu boko installer tuyau yi da fay jaar ci mur yi legui ñu bari nak dañuy dem woy ji plombier comme kuy yatt mbir rek duggal ay tube yoy nonu ñu dem woy ben plombier bo xamné mom tam na di yatt ay mur di def ay tuyau te métier bokul ku ci nek da nga am sa métier bo démé wo ki nga xamanteni maçon la nga bëgg ko def lo mbirum gaz lolu bu maçon bi bo la ko installer ba dem yonam yow jey yow ya kay wéto kon nit ñi dañuy bayyi xel ci lolu bu baax ba su tamit gaz yi nga xam dañ koy utiliser ci bir wañ parfois da ngay gis gaz bu rouge bi ñu wan sank mom la jigen di opp lu ñuy toggé ci bir wañ da ngay gis parfois muy am fuite di xéñ dina psh légi parfois amna ben boule bu nek ci bir mom néna mëss nako dal ci ben kër kër gi dañoo ñëw rek ak bèg bi affaire bi commencé xéñ di génné gaz bi nit ñi daw mais lool da ngay jël lu pointi rek big wala ben bante nga jam ko ci plomb bi comme ça plomb bi dina mëna placer wat bu baax lool tamit ay mbir yo xamanteni yu yomb la ñu ci baye xel baña gaaw jaxaso surtout hein baña gaaw jaxaso parce que bo jaxaso rek leneen mëna la ci fay waaw elage gawalum gaz bi tay mom la ñu fa magge dal di indil mu nek lo xamantene lu am solo la nim ko waxe ginaaw ba legi jigeen ñi na dañoo paresseuse ñom dañuy faral di taamu walu yi mom moy moyen bi gëna facile mais nak yeleen donc walum cuisinier yi nga xamantene mom lañuy utiliser mais donc nak yeleen dafa nek li nga xamantene aussi mom mo war ma bay la nga wax ni sa xalaat wa mais xalaat bi moy xana liñ ci déggé mën ko ci jàngé ñu jëfé ko ngir ëlëgë di sibir musiba yi ci mëna tuké ñu mën ko moytu wala itam bu fekkenté ni am nañu ko ñu xol bu baaxa baax niñ ñu ko dektélé ni tektal yi ñu jëm ko top ngir jam rek di am ndax xam nga gaz mom dafa nek lu doy war bu exploser mën na melni bombe
teet bu fekente ni yow comme gaz yi ni nga xamanteni ay 6 kilo le wala ay 3 kilo yoyu mën nay am fuite di dugg seyere ba ben instant flamme bi mën na la alotiko xam nga te su boba musiba rek lay don mën na alotiko ba bakkan fuite bobu non gaz bobu di mën na alotiko te lolu ba c'est à dire manam doy gaz mi dal waru ñu def luddul gërum ko rek diko faral di waaw waaw ndoy gaz mom dal bay maget lima lay dig tak dal ci ndoy gaz comme yalla may nako auto lay hotel dina fi dina ne fa nam dara restaurant wo restaurant dina fa nam dara ki dal saxal ak mom rek mo bu yag nam dara ñun nak xam nga dañu jappé suñu bop ay mak parce que mak moñu yar xam mam la lan deg mu koy wax mak moñu yar ba lepp lo xamanteni tay ci mag ñooñe dañ ñu ko doon xamal faaw nak ñun dañu daf ñuy neex trop ñu diko wax seen kanam ngeen diko japp mu leen di fatelil ëlëk parce que lepp cadre soñni la rek quoi cadre soñni la mepp leen ba nga xamanteni yeen détail du ngeen ci dugg comme ni ko ndoy di défé sama jërbat bi jaajeuf fa maguette contane nañu baaxa baax ni ma koy waxe mom bu ñew rek ñu ne karangé bi mom mo upp solo mais dafa am solo aussi ci dundu ni doomu adama ñu lay jangal di la xamal naka ngay def ba ar sa bop parce que nit mënul dundu te du am karangé lool mom lu am solo la nit ki fep fu way di nek même fa ngay liggéey sax amna ay matukaay karangé ñu ko wara am même kër gi ngay fanane sax warna am matukaay karangé parce que bala ngay teud di nga tej say buntu momu deuguer bala kenn di mo lay ci bir kër gi han bu jël ñom légui duñu jël sax baye lay rek lay ngay def naka sul non ba paré jël dem sen yoon kon karangé lu am solo lo yeen say ñu meb ba mebalé la wa dañ lay meb meb ba jék jék rek gis sa bop ci mel naka lañuy aré xalé bu ñu len sacc waaw waaw karangé ya opération tabaski dafa am ñaari façon yi nga xamanté dañuy def opération tabaski té ñu jënd sen xal di jaay mi am na tamit ñeneen ñu def benen opération sa ci xar mais bi ci gëna wër moy jël sa xar tak sa tank teud tak sa tank teud bu la mbeuké nak mo benen façon karangé biñ demane yow tak sa tank yi lepp nga yow way dal karangé yaatu na sank rek amna lo leen ma doon soñ ni inshallah rabbi dañ ci taxaw xam nga nawet bi jup ci na ci walu courant yek kër yi daanu yek yeneen ak ak wa tak der yi nak ñi ngi am ben liggéey bi ñuy wacc waye xam nga ñom seen yi mbir mom bala nga koy def mom dina am foy jaar fu leer nañ te liggey bi tamit inshallah rabbi amna dal yu bari yo xamane yeen ci ar askan bi inshallah rabbi contane nañ ci pam maguette ba diko jaajeufal buñu len aré ba paré aussi dañuy ñew dal di leni xamal lepp lo xamantene dafa jëm ci walum yoon fatima job lañ ci andal way bala bobu nañu jëli la page bi Bienvenue chez Electronica. Ici, des professionnels vous attendent pour vous guider dans vos choix et vous aider à optimiser vos investissements. Vos soirées entre amis explosent désormais avec les mini-chaînes grande puissance connectées. Electronic Corp, c'est aussi un espace de consoles de jeux et d'accessoires multimédia pour les plus jeunes. Au rayon électroménager de Electronic Corp, les produits Beko allient efficacité, esthétique et technologie de dernière génération. Les frigos Beko NeoFrost, double système de refroidissement anti-givre, sont équipés d'un nouveau compartiment Everfresh qui garantit aux fruits et légumes des conditions de refroidissement jamais égalées. En mode armoire ou murale, les Speed Beko vous garantissent une ambiance saine, un air pur et renouvelé avec sécurité. Les micro-ondes et cuisinières Beko, équipées de fours à expansion homogène de chaleur, garantissent à vos plats une cuisson homogène. Le savoir-faire et la créativité sont boostés par les innovations marquantes introduites par Yamaha dans la perfection des instruments de musique. Promotion chez Electronic Corp. Une remise est appliquée sur tous nos produits du 1er août au 30 septembre 2016. Ouverture exceptionnelle du showroom Sacré-Cœur du lundi au samedi de 9h à 21h. N'attendez plus, appelez vite au 33 867 79 99 ou visitez notre site internet www.electroniccorp.sn. Electronic Corp, partenaire des grandes marques. Dans le quartier toujours connecté, on chatte vraiment toute la journée. C'est normal, quand on est jeune, on a tellement de choses à partager. Alors, dans ce quartier, on parle, on chatte, on s'envoie des messages à toute heure sans jamais s'arrêter.
Vous trouvez qu'ils en font un peu trop? Chez Tigo, nous trouvons normal de rester connecté à ses amis à tout moment. C'est pour ça que nous avons créé les offres Jotaï. Choisissez Jotaï Cool et chattez gratuitement sur WhatsApp, Messenger et profitez de SMS gratuits. Tapez dièse 300 dièse. Tigo. Johnny, naki femam waw xar ak khalis liñu len tamalon ak muné ren nak Johnny doli na ci or waw xar khalis ak pariru or ci tabaski ji nak bes bu nek fi ba tabaski meun ngeena gagner ñaaru xarum tabaski wala enveloppe khalis yu def jurom japp ñaar fukki juni wala pariru or semaine bu ne nak ñu solal jigen wurus xar deg lul sa bu ngeen yone wala jot khalis ak Johnny wala ngeen utiliser cette application vite fait meun ngeena bok ci ñuy tan joxlen xar wala khalis wala pariru or te li ci gëna neex nak moy bu ne suba la tabaski 1 million lañuy sédélé lu bokku lak ndewënal bo len di yonne wala jot khalis tamu len Johnny ak vite fait ngir sen tabaski neex andak xar khalis ak pariru or man na dem na lol la amone wassalam Johnny soxla su tew mo ci gaw ce samedi sur Saint-TV. Émission Saint Jotaï tay nak ñing koy xex ak Kumba Gawlo Sek mi nga xamne mom moy président directeur général bu Gawlo Office Media. Goor baxna jigen baxna te sa rew da nga fa wara am lo fa wax da nga wara am lo fay def da nga wara am lo fa développer. Président Ablaye Wade bama amé fukki at ak ñent di soga démarrer sama carrière nga xamne ñima gëmon bari wul ndax xalé bu jigen la bu amul won doole di jangé école ñako doon djégé yit bari wul diko daw ndax opposition bo ca nekké défé nañ ñi ngay gis dootul bari wax dëgg yalla man ma daan dem kërëm fi point e mu def ma comme dom di ñew samay événement di ma taxaw bo batay coloré gi dañu ba jappé ko papa mu jappé ma dom te bis bu né nak bëd bob rek lamay xolé to lool dara duko dindi vacances citoyennes je trouve que niñ ko organiser baxul dédét bu dé dëgg lañuy wax mais baxul mais lu mel nonu bokoy def da nga cey bolé ña concerné Sénégal ndax ñun Sénégal fekké bolé wuñu ci pour yow vacances citoyennes dal manam dañu jël ben wala ñaari rek bi yoon bolé wuñ ci ñëpp non ñaari at nga jël vacances citoyennes jox ko ben nit mais du dëgg du yoon ta du yoon non man aaji wul ma wax ben nit parce que xam nga ben nit ban ce samedi sur Saint-TV. Ay té dañuy continuer li nga xamantene mom lañ tambali muy sen show ginnaw li nga xamantene rek mom moy sen karangé dañuy ñëw nak and ak Fatima Diop ci walu mo yoon Fatima tay justice bi lan nga ñu indil wala ni ko waxé nonu le salmo tay dama fassiyene continuer li nga xamantene dooral nañ ko niki semaine bi ñu genn ñu amone touti quoi ak problème technique tay mom lañ fassiyene waxtane muy infanticide muy ñi nga xamantene dañuy jur dom ba paré diko sanni mu nekk nak un phénomène bo xamantene dafa doy war bari lool nak ci Sénégal ni ñu bëgg nak di wax né rek peut-être tel xeyna jikko yi ñoo yak mo waral ñuy doxale lu ñu mel mais nak lu ñu jotta nemeku modi d'après yenn statistiques yi nga xamantene ay courel def nañ ko lu ci melni AGS di courel gi eumbe juriste sénégalaise di tamit réseau civil jigen def nako ci walu ay saytu mais également ANSD di courel bi eumbe walu statistiques fi ci Sénégal ay kaw avoki ay kaw infanticide yo xamantene ñu koy faral di nemeku ci Sénégal nan mu nek nak lo xamantene lu metti lu 10 le ndax té rek en 2013 buñu xolé ci ay xayma réseau civil jigen limu woné won ci des charges bu mbeubes gis nañ lu tollu ci fanwer ak ñaari lire yo xamantene dañoo faatu ñak seen baket ñu fekk leen ci des charges bu mbeubes ci mbalitma mu nekk lu doy war ay goné ay lire ñu leni fekk ci ay mbalit ci ay fosse ci ay tafessu geej lu ci melni semaine bi ñu genn feulé ci Cameroun gis nañ ne wa gokk dañoo yewu ak 10 par rapport ak li nga xamantene modi infanticide bob mu nek nak lo xamantene lu doy wal ba taxna dañu setti ay nit yo xamantene sen xel dafa match ci walu bi muy ay sage femme bo xamantene ne chaque jour xam nga ñoomi tamit nit ñi dañuy ñew di len solliciter amna ño xamantene dañuy ñew na len buguma nit parce que def nako par erreur lolu yeb mo waral nak Abdou Aziz Sow Dabar dem gisante ki nga xamantene modi sage femme bobu mu dal di ñu indi lek quelques explications par rapport li nga xamantene modi infanticide ñu dal di delu ci plateau bi Johnny Johnny
djuroom ñent wëru ëmb metti wax ca jafté ja ak tangaru yaram ga bolé kok ordonnance yu bëri yi bësu muccu ga waxalé wuñu ko dom juddu xolu ndey sedd tax mu faté bép choono bu mbir yi amone ci jamono joju yenn ci ay jigen takaliko ak dom ji rek moy doon seen bëgg bëgg xoj mu dé sandi ca tabax ba ubbi fos duggal ca mbaayu bu ba ca tefes ba sul ndax nuñu ko amé mo leen neexul tubab nan ko infanticide déjà am nga nat bob nga bëgg démat encore toy sa borom yalla may la lolu nga dem nga ni ki duma ko bayyi mu nit ñi gis ko yow ya fi jëssa bop kon kan mo la wax ni mu nekk président wala mu nekk ministre wala mu nekk benen nit bu nga xamne dafa ñew ci aduna pour wara dimbali aduna population yow nga ne koku yow yaang ci tek loxo yaay fajal ya xere ñu japp ni gatché gu gatt geun gu guddu tax ba ñu jëfé ñu ni mel té mo ni dé ci sanku la leen di duggal ñu ëpp ñuy def jilé jëf amuñu borom kër wala sax seeni borom kër nekk ci tuggal tax ba ñoo lakatu c'est des femmes mariées divorcées wala des femmes yo xamné leur mari sont à l'étranger ñun tranche bo mo ci gëna bëré boy xol leur mari n'est pas là elles font ce qu'elles veulent après buñ paré nak bëgg nak buñ assumer les responsabilités avant que jëkkat bi ñu ñëw ñu créer def genre infantile souvent on a reçu dans nos centres dans les maternités on a reçu même gendarmerie day ñeu top pour xol lool lan moko waral té moni day amone bëre biñ ko mënono yobbu gënon ñukoy ray bo mënu yor mëno yir yobbu ci centre yi mëna top to lool ñu sun association amnañ volé bu nga xamné képp ko bëggu dégg sanni sa doom andi ñuko fofu mo gën ray bi jël ci ay matukaay doon na lu war salok yenn jikko yi valeur yi it doon na lu koy safara il faut que nit ñi am éducation am aussi diiné bi bu gëné bëri rek gëna sax ci nit ñi dina tax lu bëre dañ ko jomba def at bu jot lim bi di gëna yok ci jëf yu doy war yu ni mel yu ñu nemeku ci bilep dekk bu ci mujj rek moy lire bu ñu sandi won fulé ci plage Cambérène waaw denga li nga xamantene sa papa ton mu ngi koy wax ci souf ëlëk bu dé fayu bu na wuy sama nday mu nekk lo xamantene bu ñu dindé sa walum yoon dafa nekk lu ñaaw yoon nak amna lu ci wax ma bay la rek nga gën ko ñaatal effectivement li nga wax nonu la mu nekk lu doy war parce que nak bu ñu xolé également couche bi nga xamantene mom lay gëna laal moy rek la couche la plus vulnérable ñi nga xamantene seen loxo jotul seen ginaaw mais également ñi nga xamantene seen ay borom kër nekku ñu fi ci Sénégal moy jabaru modou modi le plus souvent nonu lañuy faral di nemeku ne ñom la ka yoyu di dal ndax buñu xaymo ci ay statistiques xol nañ lu tollu ci 31% yo xamantene ne jigen yoyu ñom la affaire bi di dal mu nekk lu doy war amna tamit ay tout temps ño xamantene dañ leni faral di violer lu ci melni amon nañ ci ben cas bo xamantene xalé bi 16 ans la am ba paré nek daldi am dom ba paré momi tam doon def li nga xamantene modi infanticide doon ko fat mu nekk des cas sibirika mu nekk ay bilan yo xamantene dafa doy war lolu par rapport ak li nga xamantene modi infanticide bi ndax buñu xaymo lile di bilan bi nga xamantene réseau civil jigen def nako ci atou 2010 nek na lu doy war ndax xol nañ ne gis nañ également lu toll ci 68 cas yo xamantene ay infanticide la yo xamantene ñu ngi ci bir prison yi a prison bu nek fi liberté 6 prison bi nek refusque muy 108e fep ci Sénégal cas wu infanticide dafa nek lo xamantene dafa sonal jigen ni ba taxna nak mu nek crime parce que mom nak lañu gis ne mom moy crime bo xamantene le plus souvent ce sont les femmes jigen ni rek ñokoy def moy lile di infanticide lolu mom lañ nemeku ci aduna wëngël kep muy kaawu infanticide ba taxna nak ñu sample laaj bi également ci suñu ay spécialiste du jour muy maître Arfandaw mom nak lañu sample laaj bi laaj ko rek par rapport ak li nga xamantene modi kaawu infanticide bu fekke dal na ki leedi jigen di yan moy daani nga xamantene mom lañuy tek ci kawam ba taxna duñu sétane élément bi daali delu ci plateau bi tax ñu yow infanticide moy jël bakkenu nit la waye buñu gisé niñ ko tuddé non ta bokul tour ak yenen façon yi nga xamné niñ ko jël bakkenu moy da fay dal wala sik ki ngi koy def day nek ko xamantene day dooro juddu lool nak yoon da kay téré fi suñu réew tamit dañ koy téré te ku ko defit déjà li ngay japp moy walu criminel la ci topé nga xamantene daani mom mën na dem ba yeggi fukki at waye nak buñu xolé souvent duñu dem ba toll ci fofu waye daan mom bu xasse ba yegg ci fukki atu kasso rek day bokku ci diñu woy crime diñu infraction bi numuy tudd rek amna luñ ci djublu di ngay gis ñi wax parasite nga xamantene tay ci wajur bi le jëm ak yenen ñu mel non manam comme ap lire dal
nga xamantene bokul ak bu tay boko defone ko xamantene amna lu 11 ans wala yu deme non ken duko waye non donc dogu judd bi te nga jël ba kenam si jamono yoyu lol nañ ci djublu motax tamit ñi koy tuddé infanticide ndax lañ koy def boko défé magum jëm ken duko waye infanticide meurt nañ koy woyé nga xamantene tay mën nañ jaaré fofu sax pour wax né li nga xamantene moy jël ba kenam doom adam mom dañuy wax né boko défé té téyo ko lol homicide nañ koy woyé nga xamantene tay ci circulation bi bo fiiro nit dañu né homicide amna pour ñu ban la japp topélé nañu né homicide involontaire waye téyo ko boko téyé ñu commencé ko ñu koy woyé meurt waaw légui nak bu féké né yow non seulement def bi ya ko téy waye dang ci def ay wajal manam ben nga xaar nit ci fenn xamné fi lay jaar chaque 8 heures préparer ko ci démé nonu ay yoy organiser ko lol après ci boba nañuy dugg ci wal assassinat waye yépp rek ci slay yi moy né da nga jël bakane doom adam ñi koy woy homicide. Maître Bokar Arfan Daw ñu koy remercier ci léral yi nga xamantene aussi do nok indi ci walu wi le Fatima. Voilà ni ko waxé nonu la mu nek ay léral yo xamantene maître waxna ko par rapport ak li lé di infanticide mu nek lo xamantene c'est l'article 285 bu code pénal mom mo considéré li nga xamantene modi infanticide comme meurtre comme assassinat bo xamantene ci walu nouveau né la lu ko muy nak crime parce que nak ray rek la mais lu leen différencier modi bi nouveau né la manam xalé bo xamantene mënul wax tan je pense que ne bobu mo gëna metti parce que koku voilà dafa nek ko xamantene mënu défendre bopam mu nek également lo xamantene né ce sont des choses yo xamantene c'est à punir muy erreur ñak nek erreur la loi elle est là droit lañu nek c'est ñu nek ci un pays de droit bo xamantene képp ko xamné def nga erreur dañ lay punir mu nek nak ki nga xamantene dafa def infanticide li nga xamantene modi da ni ñi tek ci kaw dafa nek lo xamantene day doy war parce que infanticide boko defé perpète la parce que crime nak luñ koy considérer mom moy manam sa giru dundu dañ lay defal li nga xamantene modi perpète plus li luñuy doupé travaux forcés da bëgg nga xop pour sama mam mané ci mbar ndjay xamul du geejgi diri xam li nga bëgg xam li perpète effectivement voilà perpète boko digé moy ki nga xamantene ni koku dañ ko tecc ci giru dundam manam ba tek ci ay daan yo xamantene da kay liggé té do saña bañ muy travaux forcés bu féké nak lolu fan lay nekké ci ou infanticide moy ki nga xamantene ne ci digeunte 7 mois ba djuroom ñaari wèr voilà wonné lor voilà merci beaucoup ci ci léral yi voilà xam nga rek olaf moy lol da ngay rewata may jaar wat nga laaj voilà moy djuroom ñaari wèr ci bu féké da nga nek da nga wonu lor ba ci terme bi manam ba ngay muccu n'est-ce pas lolou fofu la li nga xamantene modi infanticide fofu la lolou lañ koy wowe te daan yoyu mom moy perpétuité mom moy sa giru dund plus de liguey yodul saña bañ boudé cas contraire bi moy cas wu liñu doupé avortement tamit xam nga lolou tam benen cas la muy ñaari tem parce que gis ngeen actualité bi semaine bi ñu genn gis ngeen ben artiste bo xamantene bu siiw la fi ci Sénégal ñu topé ko li nga xamantene modi walu avortement voilà tej ko 6 mois ferme lolou xamna né dinañ ci ñëwaat parce que amna ñuy xex li le di walu avortement dinañ ci ñëwaat parce que benen thème la mais pour wax na rek bu dé cas bu fofu tamit dani da fay nek 10 japp 20 mu nek li nga xamantene modi également travaux forcés parce que en revanche dafa am ño xamantene dañuy faral di jaawale dañuy fogg né li le di infanticide boko défé rek dañ lay tej ay 5 japp 10 ans mais du lolu parce que li nga xamantene ne article 285 bu code pénal mom moko wax bo crime la muy mak muy ndaw lepp da nga fat bakane te bakane nit mom boko jëlé je pense que ne dani mom moy rek ñu dal di lay tecc sa giru dund voilà je pense que ne lolu tay ji dafa nek lo xamantene ne ce sont des erreurs yo xamantene ne jigen ni ñu koy faral di def mu nek lu doy wa ba taxna nak je pense que kenn ku ci nek war nga ci jëlé leçon mu nek tamit ñu jema défarat li ñu wowe jiko yi défarat yar yi ñu yarat képp kuy gone parce que tamit bo parfois top sa bakken dina la indil ay jafé yo xamantene do xam fan nga koy waxé ndax mën nga ëmb so ëmbé ba paré nga japp ne xeyna lolu gatché la gëd bëgg am dom fat ko gatch bobu sa giru dund la lay top nit ñi di la ko xolé te kep ko nek xamna la société sénégalaise comment elle est composée ba taxna kenn ku ci nek da nga wara def des ay sacrifices xam sa bop ba nga xamantene yenn erreur yi nga diko moytu bu baaxa baax par rapport ak li nga xamantene rek Fatima bang koy def dafa neex bop amé nang ko assumer mo voilà c'est ça je pense que lolu mom lu wax solo Fatima ñu koy remercier tay li ñu indil amna solo te defena na ñu bari aussi dinañ ci baye xel bu baaxa
baax kon bokul ba tay ak avortement infanticide boko defé liñ dañ lay tecc sa ngiru dundu bok ci li nga xamantene liggéey yo xamantene aussi saño bañ ko fa juge bi su ko juge bi également mëna xeyna dawal yermandé mais li nga xamantene code bi code pénal bi mom moko wax moy rek lerna nañ ñukay jaajeufal Fatima Diop di remercier aussi ñi nga xamantene mom moy Pam Maguette ba ci walum karangé remercier Bintamane ak Tiop ak ki nga xamantene mom moy Elage Ndiaye Dos di remercier équipe bi nga xamantene aussi ñom ñoo nek ci ginnaw man damay remercier wa gage coiffure nek djeppal di djegalu nak écritel bi waron na dial waye mu ngi nonu sax ngeen koy gis donc ku bëgg ci coiffure wala make-up bi mën nga fa dem di len remercier également yeen fidèle téléspectateur yu sen show ëlëg ak jaam lañ leen jox rendez-vous benen numéro sen show ak yeneen rubrique benen show inshallah moy liggéey rew mi ko ci tek comme ñom seen yi ñuy def yu politique la nañu politique ñu politique ba xam mais li ëpp solo moy président de la république rew mi ko deg mu tek ko ci deug ak njubal sénégal jëm kanam mais du ay soko ñom ñoy yëngal le président Macky Sall fi Macky Sall jaar ba fa lu ñom ñu fa jaar parce que dañ ko antulu yow xam nga li ma la antanuñu ko buñu mëne bëgg réew mi nañu dem ci all bi dem liggéey def ni président Macky Sall jot bu fal joté ñu taxaw laaj ba xam ndax sénégalais dañ lañu leen tan ñom baye président Macky Sall voilà légui buñu ñëw ci miru ay na jong itam dafa melni yeen dal sen bir kenn xamul lan da nga melni départu gaynde arrivé mousse loolu lay gëna ndurul ay na jong ni mbiri démé ak yépp la ci président def gaay ni gongo président kenn gënu ko président dafa am yéere mëne dafa def li après ngeen xey ñu bari japp na yeen da ngeen patio moninu ay da mboj ki moninu ay da jong motax ngeen doxale ni ngeen doxale Ndiaye Dos xam nga dëkk yaama gëna xam ni dafa am yoon lu muy dox da xam nga yoon lu muy doxé suñu réew xeyna ay da jong yoon moko top tay ba li dal ko mais man gënaluma parce que man yénuma ben sénégalais fitna yénuma ben sénégalais kato mais lu wërte wor liko yon dan ni président Macky Sall amna xol bu tolli war nako mëna djégal da lol dama koy wax fi moy lima la wax légui mom day nit ko xamé ni xeyna boko djégawul ngay wax mais amul kuko gën xol amul ben sénégalais bu mu yéne fitna su fekké ni yon may nako mom mu djéggal ko ñu déllo ko alalam lolou ma ngi koy ñaan président Macky Sall nako def wañu ko dara mais ay do ñongu du Macky Sall mo nangu alalam ay do ñongu du président Macky Sall moko tedd ay do ñongu yoon moko top mais yoon bobu ci kilifteefu président Sall la nek ben naka la nek parce que non si président Sall moy xoma lan conseil supérieur de la magistrature moy président bi lolu amna ki mu fal ministre de la justice moy son vice président procureur mom moko fa tek mais du état du sénégal mom mo def appel procureur de la république mo def appel donc meun nañ wax ni c'est l'état du sénégal mais procureur bu defé appel ça veut dire que ni mom limu def xamnako ça veut dire que ni mom amna lumu gis ça veut dire que ni mom abdou aïdo ndiongo defna mais yeen man lima jaxal bu len arranger rek ngen ni deug la conseil constitutionnel limu def and nga ci wala ando ci conseil constitutionnel limu def ci mbiru ay na ndiongo bi waaw legui ni ada ndiongo dan nañu ko ñu bari neen conseil constitutionnel waru prononcer wu ci ay peine dafa wara casser legui prononcer no ci peine prononcer wu na ci ñu hypothéquer alalam xam nga prononcer wu na ci ndampay lo xamanteni daf ko wara joxe avocat am fi la taxaw ni lolu kaw teef la ci rew mu mel Sénégal ci histoire bu justice bu Sénégal c'est la première fois lu mel non am dama ñëla suñu justice bi mo gëna indépendant justice yu mëna jaar ya dañ ko cautionner wa man ba dama cautionner lolu voilà dama ñëla suñu justice bi mo gëna indépendant justice yu mëna jaar ya voilà d'accord en tout cas dal ma kaw ay da jong mom lima ci wax wa non d'accord même ma ñëw pour wonani yeen ay hors la loi ngeen d'accord conseil constitutionnel wax na ngeen nanguko et pourtant élève maître yi doon def sen concours biñ défé concours ba paré dañ dem conseil constitutionnel jox deug élève maître yeen député yi ngeen wéndi conseil constitutionnel fan ngeen ko tek wa parce que xam nga ñun ngeen duñ conseil constitutionnel jëfé wu len ko dé ba légui élève maître yaangi taxawal ba paré ngeen dëgg jëfé dafa ay da ñong bi non dafa élève maître yi ñom bi len conseil constitutionnel joxé deug
mais bu le député yé mais yéne jappalé Serigne Mbaye non jappalé assemblée nationale ci kanam non dafa ndank dafa am ay député yi signé comme quoi que ni and nañu ak Serigne Mbaye mais tous les députés non batay mais assemblée nationale ñi ci ëpp and nañu tous les députés parce que xam nga ni moy problème ben député dafa dañ ñaan yeen député yi or que lolu amut mais li wërte wo dal man affaire ay do jom li ma ci mëna wax mais non affaire ay do ñoko affaire la yi tek ko muy deux fois deux mesures bob pourquoi ngay dos ay do jom yon dan nako tek ko dim koy tek fofu président de la république dafa nani ñun sénégalais ñoko fal 65% des sénégalais jox ko sañ sañ bobu jox ko doole bobu jox ko katane gogu na ci def yeur mëne jigen la tane ko jéggal fofu mom lool mom mëna ko ci maître élève maître tamit la même chose ñek Macky Sall ñep jabotam la ñep ay jabotam lañu Macky Sall lepp lu mu laaj bo xamé su ko défé Sénégal jëm kanam nit ñi né ci jamm mais da koy def du président bu yéssu la légui est-ce que c'est pas gênant ñu né pétrole amna Sénégal gaay ni gongo amna ñaari usine yo ñaari entreprise yo xamanteni bu Australie yakarna ak benen ñu ngi ci commencé di xëccio ñu di ci tuddu famille président de la République à l'occurrence Rakam est-ce que lolu éthique nangono ci sex wa xam nga lolu mënuma ci sori parce que lutax mën na né gëssuma ko bu baax parce que ay information lo xamné légui la koy roob ci sax ci internet ci ben site ni comme quoi que ni le frère du président da ci am sax ay action da ci takrib mais lolu duma ci mëna bu mo wax ba xawma lu ëmb xawma la na ci biir mais bu xamné la ci biir bu fekké ni mom war nañ ko ci tuddu tayo war bu fekke ni loxom mi ngi ci tayo ram new ci anduma ci ak mom mais bu fekke ni nak mom da ci ay partenaires ci cadre ligueyam la ak ay mbiru bopam lool mom la concerne mais c'est que l'essentiel dal président Macky Sall amul lenn lo xamé ni luy meuna gakkal derem la lool mom dama la koy meuna wax muy frèram muy domam muy kumu meunti don amul kenn ko xamé ni meun nga gakkal der président de la république buñu deuxé ci affaireu Aïda Ndiong bi sax maître Diallo kan bimu fi jaaré néna xaalisu Aïda Ndiong lu tollu ci 20 milliards dañ ko saxal pexé lool motax ñu joxé coûte bobu le verdict pour ñu tek loxo ci li nga xamné mom mo nek alalu Aïda Ndiong way lool xam nga ay waxu avocat buy défendre client rek la nga gaay ñom nu ñu meuna def ba seen client jall rek bi suñu kan dal dinaay tew ci plateau bi Elle a un carton rouge là, qui a un carton jaune. Ouais, nous avons un carton jaune. Jaune. Dans quel bar? Parce que pour moi, on a un mini jaune. Ah. Quand bar, là, maman, elle a un dalal quand il y a une bouteille On va le depuis d'ici de faire bouger. Nous l'aimons. J'ai eu des manques d'infailles. Di jogul ci retard bi dafa am fuma andon ak Cheikh Kanté dem jala ji aji mbergane motax ma xawa tardi tuti waye ma ngi jegul voilà légui actualité bi moy mbiru Ousmane Sonko ñu bar dañ ni politique daf ci rax parce que dafa jité parti politique ñu japp ni en 2019 bokku na ci ñu mëna jakarlo ak président ko ay jafé motax mbir bi ñu rax ci politique waaw politique ñay do waaw dama yaakar ni xeyna lolu ay nit akoy xalat rek mais Ousmane Sonko tologul fu mu meuna jaxale le président Macky Sall ay mbiram nak bu ci politique raxé xeyna peut-être mom moko ci dugal ndax mom fi mu nek difa liggey nek haute fonctionnaire de l'état amna lo xamni du ceureum moy ak lu meunti xew dafa wara meuna am droit de réserve mais Ousmane Sonko limu def man su don man la man la concerné ma yor décision duma xaar sax muy dem ay commission discipline dama koy dak immédiatement non mais kon si, yeen non man la la wax man non kon yow xol lo wax xol lo dar non motax mani la man su don man la parce que lutax Ousmane Sonko ñun ay sénégalais lañu dëkk ci dëkk bi liggéey ci dëkk bi tek fi dëkk bi avant ñu dugg ci politique yalla sutural ñu fi ba ñu sutural les sénégalais yépp mais Ousmane Sonko lim ñu wax mo gëna doy waat yeen député du ngeen fay ñu impôt bi mi dék première déclaration loolu la def sénégalais ku ne di wax ñi xamul di ñi saga sax dañu yor ay njabot yor ay dom dëkk ci dëkk bi té ñun loolu amut mais non le ministre dinañ ko dag à la source mais kenn versé wu ko trésor non ah kay
ñing koy verser mais après dañu né mais yeen sen président sax wax na ni xoma ñaata milliards amel nañ ko ki bi administration yeen tamit non amadou ba limu wax kay moy ci mala amadou ba ki la wax mais degluma rek dag ma poser question ma tantou na la tuddu Moustapha Niass degluma rek non amadou ba mom dafa waaf au début sonko la andolo deug ci bir ciow li dara gëllu le mu delu gannaaw amadou ba lu leer la wax amadou ba sonko la andolo bay dag ma poser question bay ma tantou la waay ja amadou ba lu leer la wax te effectivement limu wax mo am ñun ñi ñi dag impôt ñi ngi verser impôt bi bu fekke ni assemblée nationale dafa amel khalis impôt de législature bi la bi jall la mais de préciser wax ni carrément ni nekkon d'accord l'état c'est de la continuité ne kat assemblée nationale amel na khalis impôt depuis autant de wat mais def na ñun député yi fi nek duñu fay impôt dañu yoss ñu jabot fi ñuy xass diñu sa duñu wax lu nek te gënu ñoo tek ci dëkk bi non mais déjà ben lolu mo wax amout ñaare lolu jallana waaw lolu jallana ñaare ay mbiram bu ci politique duggé moko ci duggal moko ci duggal parce que mom mo wone ni chef de parti la des politiques waaw déjà jallgati na def na lulul yoon yobu nañ ko conseil discipline yalla def na dem na ñu rabaay ko nañu tok xol suite bi mais est-ce que mbir bi amul légèreté le fait que mom mu wax ay information yo nga xamanteni bo tapé ci site gouvernement bi ding ko gis hein bo waxtané avec les personnes averties dinañ la wax limu wax mom kon amul dar lu bess ci mbir mi dama né yow fi ngay liggéey fi ni ligue fi xam bari na est ce diko génné ci press bi ko bokku non bokul non dama lay wax rek non bokul bo ñu exemple exemple ci lu bokk non dafa dank rek dama la c'est à dire man sama digënté ak sumay yatigé amul ben intérêt bo xamanteni daf ci dox waaw mais mom dafa am ay intérêt pour jité réew waaw pa xam nga kon mom sa ba digëni mom da fay politique mais man dama la laaj dama neul est ce que li xew fi yow am nga droit genn ci presse bi diko wax ñepp diko dégg boko défé suba bugan na la do xey ci do xey ci day tek fekk mu tek ko ci yoon mais dako tek ci yoon parce que xam nga lu tax nit ki du lepp lo xam wax ko ça fait mom ay politiciens ñoo laqtu ci ginaam bëgg ko talo réew mi mais il se trompe mënu ko non ya nga am bagay parce que gis luma rek bari na parce que gis nga barki dembo jaar rek ko ci melni Mamadou Diop de Croix déclaration yi mu def xam nga gis nga réew mi fu mu toll ni ku ci yaakar ni mën nga ko tal tuta trompe da ngay nax sa bop président Macky Sall du jël xaxam diko def ci gemu ñu sénégalais mukk ci gëru aduna ku yërem sénégalais la té dama lay wax ben affaire ay mbirëm ci yoon la koy tek yi nga sonko bu fekké ni yoon def na da koy dakk bu fekké ni yoon na du ko dakk mënu ko dakk mais sonko su fekké ni comme liñu nane dafa bëggoon dégg buzz rek motax mu wax lu amul comme liñu nane ku bëgg siiw da ngay togn wal liiw fay da lolo ko dal mais yeen li du sonko rek même Abdoul Mbaye dégg nañ limu wax laaj bo xamanteni daf ko jëmeul rek ci pétrole contrat bi naka la démé askan wi war nañu mëna léral yeen ngeen commencé diko tam dëmm Aliou Mbuy Ndiaye joggé feulé wax ni bon mom xamna limu ci xam naka wax ñeneen ñi joggé feulé commencé comme su fekkonteni yeen da ngeen bañ hein ku lañ nek seen mbir Abdou Mbaye mom loolu muy wax bam ko xamé yag na lutax ba mu nekk premier ministre waxuko lutax ba mu nekk premier ministre waxuko ak leneen lu mu xam xam nga yeen ngi yey sen non dafa dank rek fekke ni xamna ba mu nekké premier ministre waron nako wax mais xaar bañu dakh ko mu bëgg genn taxaw ci mbéd bi di tel gis nga yoy yëngulul état bi yëngulul président Macky Sall parce que liko sénégalais yi sant ak ñu mëna ba sen client jam rek jall dañ koy wax mais amna ci lo xamé ni fi injustice jeex na ci réew mi lolu mom dama la koy wax injustice mom lula neex def lula neex wax mo jax ci réew mi ay xaaliss état bu sénégal bu muy doye 20 milliards ay doñ da la koy doye ba diko sakante ay wax la ay wax ka rek caisse de dépôt et de consignation non lolu ay waxu naka sakandam la dama ñu la sen mom lu doy war la mom jay dos dama ñu non fo mom patio deugal na dama luma jay do waxal lo xam patio yow gisugo fa patio si gis nga waxal tan ay kilifa ñoy leblante ci sen bir wa sen lolu yi ñi tabax mbag yo non dafa ndak ay kilifa ñoy leblante sen bir ngay wax koku ñoo sen leblante yo xamanteni dama ñu la sunu alal ñun ñoy leblante ci sen bir mais yow est ce que sen alal lañuy leblante parce que ay kilifa ñoy leblante sen bir fa lañu jëlé alal ñuy leblante amna ben gar amna ken tam 30 milliards bay nel diw la non duma tour ah mais quand même 30 milliards dama ñu la nel diw la rek mu sudan man dama nan diw mi du param c'est que le problème est-ce que nekul yeen est-ce que bu ngeen di jël nguur gi da ngeen nak campagne lo nga xamanteni bi ngeen de ba ci biir gis ngeen ni mënu nek c'est-à-dire présidentiel digel lo nga xamanteni comme lan ay la yewen mako digewone waye mën ta nek comme lan
rupture, hein? Gestion sobre et vertueuse, hein? Ma jël ci ñaar yoy rek rupture amu fi rew ban rupture sa digënté ak yalla jaay dos ban rupture li fi Ablaye Wade def Macky Sall def nako li fi Ablaye Wade def ay ministre de quoi dafa dang rek ay ministre Ablaye Wade liñ fi daan def ngeen tek seen beut Macky Sall ay ministre ñaw nañ ko def ku ko ci def do fanan ci directeur de société ya nga def li gënal bi li ñi ñeneen yoon passer alal rew ban alal rew ban directeur de société way sa copain sax deug na ñu ko ci waxal sa copain ñu ko ci tuddu sama copain len diw rek sa copain ñu ko ci tuddu wa tuddu ko rek sa copain ñu koy tuddu ci lool sa copain wax nañu que ni ci campagne référendaire bi alal ju bari la ci duggal ban alal ju bari la ci duggal ah en tout cas alal ju bari la fa duggal ma ak mom de ma ak ñoo and wa te yow ki ngay wax kan la Cheikh Kanté, okay. Sa copain. Ok, wow. Cheikh Kanté, Allah Dubaré, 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 Cheikh Kanté, Cheikh Kanté, avant président Macky Sall, di ñëw ci port bi, Yalla da ko téle teral, dama lay wax lo xamut, Yalla da ko man lo bopam, ñi ñu fi tudd naan ay teranga, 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 ëpp ñu ko teranga, wa PDS xam nañ limay wax, amna suñu bari ño xamné mo jënd sa auto may leen, bobu Macky Sall accédé gul au pouvoir, mu yor teranga, président Macky Sall, confiance mo tax mu dénk ko port bi. Té limu ko dénk tay rëccu ko ci luma féké man ak luma xam tay le président gëna am ci mom confiance ci ligéem ci yornu port bi amna su lo xamé bu ñu wa démé ci port bi bu ñu la ko wone autant de wad li daan am ci port bi ak li am légui sa diamétralement ko jël non dama lay wax rek non sa di dama la bëgg wax ni ñaari taxaway bokul dama ni la port autonome de Dakar dama ba port nénañu ak ñun ci li ñu gis ak lu ñu xëss en tant que député non bay lo wax rek ben parti bu wax ci wa port ñepp genre aji mbergane yi nga xamanteni mo ngandal dama ñu ci ñu la ko ngi wa port nénañu Cheikh Kanté il est le meilleur DG yi nga xamanteni mo sa jaar port wa bu len neex ñu wax mais lu aju wa ci wa ci alal mom bañ nako ba sax dalal suma lay may sama alalu bop la lay may tay ma xamal la ben affaire Macky Sall il est le président de tous les Sénégalais amul kenn ku fess beutam ku mu jox ndombal tank taw war la meune gën ci dula jindi amul bu jangati won yota president Macky Sall duko baye ci pon waye fu mu tegg ligéem après da wako voilà légui il est le meilleur DG ofna wa ofna mais président néna il est le meilleur DG mais tekté na ci alal gi ngay may tay la tay na nek sax lu bok parce que lu ma défendre tay la président gëna am ci mom confiance tay la ko président gëna wul tay la président gëna encourager voilà d'accord ndok lolou lañ koy ñaan mais yow Ofnak itam di ngeen ko def le projet biñ ñëwé présenter ko président Rafet lu nako ñu bari ñu ngi nane projet président la projet Nafi Ngom la mo ñëw won ko président and ci ak mom jël ko denk ko mu def liggéey bo xamanteni ñu bari Rafet nañu ko mandam jéxagul ngeen ni ki daal daf ñuy sonal bu yagge ak ñun dina xol suñu gunoor suñu mbor yëpp dina ko gënne xam nga président bu bugul won ñu sulli ay mbor du créer Ofnak n'est pas bu bëgg won Sénégal dox du créer Ofnak su bëgg won ministre yu jubal du créer Ofnak su bëgg won directeur de société yu jubal du créer Ofnak tegg réew mi ci yoon motax mu créer Ofnak réew mi téggul ci yoon way dafa ndank rek ma nga ñëw ci loolu dina la ci tontu ya nga dégg Nafi Ngom Keita président lañu may mom la yoon may mu xol ku ko neex mu bind décret fal la mom la yoon may bu sa mandat jéxé mu renouveler ko wala mu jëlé la fa Nafi Ngom Keita biko président falé ma ngi koy encourager diko féliciter liggéey na limu wara liggéey kéro ba président signé décret ba kéro le contrat commencé bu len faté lolou bu len faté ni kéro ba président signé décret ba kéro la Nafi Ngom Keita am lepp lu mu wara am te jëlagul fonction tak bobu nak ba mu jotté 3 ans ba mu maté net président xol ni ki mako joxone amna droit jël ko jël nako lolou lu ci nek lu ci ciow c'est parce que dak nañ la jëlé nañ la c'est parce que mais nga bëgg top média yi la déclaration de patrimoine da ngeen waxone gestion vertueuse et sobre bon déclaration de patrimoine amna ci ay ministres yu bari yo xamanteni dañu lank ay directeurs de société yu bari yo xamanteni dañu lank man da dégg na président dafa ni ko bay lool man da dégg na man dégg na Nafi Ngom Keita di lim ay ministre yi def déclaration de patrimoine mais ñu amnañu ko def mais nako wax na wax kan la nako wax rek sénégalais yi xam réew mom dafa am numuy doxé moy lepp ñu tek ko ci deug ak njub tek ko ci yoon ñu dem ci kanam mais non c'est que mais amul leneen comme buñ ko jëlé postam rek ñu jël ben affaire médiatiser ko
Gis nga bo lekul deureumou kenn da ngay free question bu la neex ngay laaj lu la neex ngay wax nit ki du am barrière entre yow ak mom xam nga kon wa correct liñu wax fu leer lañ ko tek tay amna ci journaliste yo nga xamanteni ñëmé wuñu jakarlo ak yenn nit ñi laaj yenn leen laaj wala ay laaj yo nga xamanteni ay question télé guidé lay nekk xam nga ay question yo xamanteni dañuy ubil ay brèche pour nga mëna tontu xam nga mais li werté wour mom modi ni wa correct dal wax nañu wax ji amna taskati xibar yu bari yo nga xamanteni bepp jom ak ngor gu newon ci métier bi ñom ray nañu ko ndax dugutuñ ci par passion dañ sen soxla xam nga dañ ko journaliste bo xamanteni day titéro am lu reuy lo nga xamanteni ben morom journaliste am amuko te nit ñi dañuy xam niñ koy amé xam nga mais nak ku ci nek bo wété di nga xam sa bop ku ci nek itam bu déwé ak bamélam am nga ci xalat mom lool rek na parce que nit boy liggéey bo nekké ci liggéey da ngay nek gor parce que amna ñu ci nek ba paré sen métier pour ñu am luñ ci réaliser da fay mettre lool parce que sen gor mo leen doon yobbu ak passion bi tay buma xolé ku ci melni ki Mame Less Camara koku da fay doon ko xamni kuma naw la ci métier bi bari na ci tamit ay journaliste yo xamni dama leen ni gis ci métier bi mais dama leen ci naw parce que yag nañ ci amna mbir yu bari yo xamni do leen ci dégg ñun dañuy dem ci terrain bi dañuy faral di dem ay reportage mais correct ci limu wax non man dama ci and ak ñom parce que lu journaliste yag joy la te ben pomme terre bu nepp ci bir saako dina yaqale pomme terre gi yépp te lolu dañ ci wara bayyi xel bu baax journaliste ci bopam xam nañ ñi def lolu journaliste ci bopam xam nañ ñi talal di laaj waye dal nañ ci gëna bayyi xel dañ ko defal am nañ ñi dibé ay mange mi amna ay rats de séminaire motax laaj dafa am ay façon yu bari yo nga xamanteni da fay am xam nga ñun suñu jamono buñ doon dem sur le terrain da ngay dem bo démé sur le terrain c'est à dire amna lo xamanteni boko salor rek do am temps sax pour xaar ñu lay jox dar parce que déjà bi rencontre bi déroulé xam nga yow ya nga xol ban angle de traitement ngay jël pour mëna def affaire bi bu jexé déjà yow bind nga à peu près li nga japp né moy angle bi nga ko wara traiter xam nga bu paré ya nga ñëkënté pour nga mëna jall ci journal 12h c'est à dire loolu la nit ñi doon ñëñsé c'est à dire dem na reportage na def le tout ba sama élément bokku ci élément yi alimenter 12h bi mais nak je dis pas que ñëpp non lañu mel actuellement ni amna ñoo xam dañuy dem reportage sen élément wala jall ci ñu def le tout pour mu jall 12h mais dañuy téddé fal duñ jall 13h duñ jall 17h bon le soir 18h lañu commencé jall ak 20h fekk information bi ñëpp jallal nañ ko fekk information bi amna ñu bari ñuko jall fekk ala limite sax amna évolution bo xamanteni mais aussi Alhadji il faut que ñuy wax né jot na tamit ñu assainir li nga xamné mom mo nek milieu médiatique ndax amna ñen ñoo xamné dañuy mbubbo journaliste té nek ñuko amna ñoo xamné parfois dañuy dem ci rencontre nga jox leen fiche de présence bi da ngay gis ay tourou organe yo xamné ça n'existe pas bo tapé ci net bi amul do jënd journal ba fekk ci bobu le tout ñoo seen liggéey moy dañuy xey suba tel yor seeni sac yor seeni bic yor seeni feuille rencontre dañuy dugg ci agence de presse APS dugg xol rencontre nga xamne mom mo wara am suba ci hôtel yi te duñu dem ci rencontre yu yamba mbaay yi dañuy xol hôtel yi UP yi nga xamne mom mo nek Dakar hôtel dem fa ndax xamnañ ne après rencontre bobu di nga am passe 10,000 wala passe 20,000 wala passe li nga xamne mom mo nek 5,000 mais aussi les rares de séminaire voilà d'autre part aussi ñu xol conditions yi nga xamne ndax journaliste tollul fu muy duggé car rapide pour mëna dem rencontre tollul fu mu wara mëna duggé bus ñagañe bus dem dik pour wara mëna dem li nga xamné mom mo nek journaliste yi lañu mettre ci ay conditions yu bax nga convention bi ñu mëna jël seen dignité buñu leen joxé ñuy bay convention bi il faut ñu xolat ko parce que convention bi amna ñu bari ci yeen ño xamanteni convention bi ño leen mat alors que ñom ñu ngi juddou
xam nga dem bay liggéey ci même convention bobu nga xamanteni ba ñukoy mool fekk na ñom juddogul c'est-à-dire convention bi il faut que état bi xam nga oser défier le patronat suma ko waxe y compris les patrons de presse parce que quelque part l'état du Sénégal est dirigé par le patronat privé xam nga donc neexul deug nak quoi mais non la démé ci ben côté donc il faut état du Sénégal jël courage am à deux mains djém revoir xam nga convention bi bu xolé convention bi rek amna lu bari lo xamanteni mën na soppé ko xam nga da ngay gis ño xamanteni da ngay dem catégorie 9 je donne un exemple comme ça xam nga mais li nga wara am do ko am c'est-à-dire dafa am ay patron de presse yu bari yo xamanteni ils sont pas regardant par rapport à code du travail bi mën na ci lim ñu bari mais comme man alal taxul may liggéey amna ñeneen ñu bari ño xamanteni alal taxul ñuy liggéey dañuy xam rek bacca mais patron de presse yu bari ils sont pas regardant par rapport à code du travail da ngay gis nit bu nek ci ben million code du travail amna lu mu wax sa salaire du yokku wala buñ ko yokku yaama neex lay doon nit ñi dañ koy xam mais da ngay bay bu sedd Wow, en tout cas, il faut faire en sorte que les gens qui travaillent, les personnes qui travaillent, vivent de leur métier. Mais en retour, parfois, jam rek lañ koy ñaan jam yaramam jam biiram jam bitem ngir limu deugmal rafet amé ci jam jexé ci jam wax jam dal lañ koy ñaanal jam lañ koy ñaanal mu nek cadre du Elhadj Ndiaye dox jëmele ci suñu première actualité biñ trama baye la nga dal di woyal deuxième actualité dañuy dem ci dakaractu.com mom mu ñew ci ciowale munition bi nga xamné douane bu Mali intercepté won nako ci ben capitaine de la police ñukoy wowe Moussa Ndiaye bobu le yoy le munition nak ñu xayma won ko ci 25 cartons ñu doon xol ba xam dafa doon servir pour alimenter li nga xamné mom mo nek rebelle nek fofu nonu Mali wala ba xam MINUSCA mom ci bopam mu nek mission des Nations Unies bi nek fofu nonu ci Mali pour ar li nga xamne mom mo nek sécurité ba ak jamm je pour jamm ñewat fofu nonu mom lañ ko doon joxam deet waye liñ ci gëna xam liñ ci xam rek moy police mom bu Sénégal jug na indi ay léral né nañ ciow li fa mu yegg presse bu Mali bi mom moko fa yeggalé mais wax ji nam ko ngandalé ngandéwul nonu ndax ki ni Moussa Ndiaye ci police bu Sénégal la bokku té dafa doon yobbu yoy le mission pour mëna réapprovisionner élément yi nga xamné ñom ño nek fofu mu nek élément sénégalais yi nga xamné mom mo joggé sama police sénégal joggé fi sénégal dem fofu non ci mali ci ginnaw lol tamit chef de la police bu nations unies mom tamit bin ab note di mettre en garde manam di artu li nga xamné mom mo nek police bu sénégal ndax mom japp na né yenn ci munitions yi boko jëlé diko yobbu dëkk ak dëkk surtout dëkk bo xamné nekul en paix dafa wara am mesure yo xamné mom mo wara mëna accompagner ki nga xamné mom mo yobbu munitions bob mais jël ben chauffeur loué ben chauffeur c'est ben ki wu transport mu nek nour transport bolé ko ben policier mu yeb 25 cartons yo xamné bokoy xayma 7500 munitions là pour yobou ko fofu non ci MINUSCA nek na lo xamné légèreté lañ ci andal ndax lool non dafa wonam escorte bo xamné mom mo leni permettre bañu dugg fofu non ci Mali mais aussi permettre len bañu jël bobu les munitions yobou ko fa nga xamné fa lañ ko wara yobou mu nek MINUSCA donc ñom lool lañ xamalé gannaaw ba nga xamé né douane nak intercepté na yoy le carton yoy ci bopam djel nañ ko MINUSCA la ca war def nañ ko escorté nañ ko gendarmerie bu kay escorté na Moussa Ndiaye mu nek policier bi jugé won fi doon yobbu yoy le mission escorté nako ba mu meuna dem fofu nonu ci gaawu normalement fañu won yobbu yoy le mission fa maget ci lool mom moy sun deuxième actualité rek waaw liñ ci meuna wax rek moy limu mujjé sank bala mission yi di ag famu doon jëm yu mel nonu bala muy dem war nañu jël ay mesures yo xamanteni da fay baye
gouvernement bi buñu waxé gouvernement moy ministère de l'intérieur mu am ñi nga xamanteni ñoy accompagner yoy les munitions parce que lolu du mbir mu ndaw parce que dafa nek ci mbirum tak der té buñu waxé walu munitions ak légui actualité bi ci walu terrorisme bi nga xamanteni dañ koy tuddu frontière yi tamit ñu ngi ci wax bu baax baax ñu gëna bayyi xel bu baax baax ci walu frontière lolu ci karangé bi la bok ñu bayyi kara xel bu baax baax ci karangé gog waye tamit man pour man buñu doon jël munitions yoy diko yobbu ta ay tak der war ka yobbu waron na am yenn mesure yo xamanteni waron nañ ko mëna jël ba mu ag destination bi mu wara ag waye bu fekke mom démé na non peut-être def nañ ci erreur comme ag na jamm ñu escorter len peut-être ben erreur bu ndaw buñu defon la ñu mo jikko rectifier ñu dal di koy rectifier biñ ta ma bay la nga dal di tej actualité ñu tej actualité ak dakarflash.com mom mu ñew ci courriel bi nga xamné mom moy saytu bép règlement bu jëm ci éthique ak déontologie bu jëm ci journaliste mu nek taskatu xibaari ñom nak ci seen bop ñom ñu juk di ñaax mais aussi di wax à ce que journaliste ñuy bañ di nangu xaaliss bi nga xamné mom lañ leen jox buñ démé reportage que mu nek transport bi nga xamné mom lañ leen jox ndax xaaliss bop non dafa melni ben façon de corruption la mu nek guerre bo xamné guerre institutionnelle la de la presse ñom non lañ ko tuddé nenañ nak bép journaliste bo xamné dem nga ci app rencontre rek ñu daal lay jox li nga xamné mom mo nek xaaliss ño xam nuñ ko tuddé transport wala nuñ ko tuddé nga nang ko rek manque de respect la envers yow ci li nga xamné métier bi nga xamné mom ngay liggéey bo démé yow tamit journaliste ba nga xamné yow nga nango jël bobu le xaaliss tamit yow tamit mom ngay liggéey ndax boy xol fi déru journaliste ci Sénégal rafetul ndax ñu bëri taskatu xibaar bi ñu ngi koy mengalé ak ki nga xamné ñu ngi koy waxé menteur ap fankat la ñi koy mengalé aussi ki nga xamné da fay falsifier li nga xamné mom mo nek ay information mengalé ñi nga xamné ay chasseurs de primes lañ manam ñi nga xamné suba tel ba ngon dañuy wër ci hôtel wala bép rencontre bo xamné amna rek pour dem fofu bu buñuy ñibi ñu am luñu leen mëna bankal comme passe donc ñom le correct ci bopam ñom ñoo juk pour wax art tamit bép journaliste bo xamné yaangi ci métier bi rek bobu le xaaliss bo démé té ci rencontre ñu jox la ko rek nga bañ ko jël ndax lool dina tax nga respecter liguey bi nga nek mais aussi dina tax nga baña soufel sa bop soufel aussi liguey bi nga xamné ci nga nek di liguey waaw kon Elage mbir ma ngi nonu ñuy wax conseil rek xamna conseil la bu ñu jox journaliste yi pour bu ñu démé reportage wala fepp fu ñu mëna leen liggéey bu ñu leen joxé xaaliss ñu bañ ko jël mais xam nga correct moy tribunal taskatu xibaar ay taskatu xibaar ñoko xeex ay Jean Mai Sa Diop ak Mamadou Thior ak ñeneen ci ay jamono Mbaye Sidi Mbaye mom moko jité won ci ay jamono légui am na ciupté yu bari yo xamanteni am na ci correct moy tribunal taskatu xibaar gis nga li ñu wax non c'est vrai ñun luñu yagg joy la dañ ko yagg joy xam nga day tolay tan xam nit ñi dañ lay wax naan la yow do am dara ci métier bi do am dara ci métier bi nga ni ndok na ñak lepp te dess ak suma ngor ngor bi moy c'est dignité yow bi nga am waye itam fexé ba fété ci côté population bi nga xamanteni dañu japp ñu yoro ñu dara gis nga ku la jox dërëmam ak nu ko mëna tuddé comme ñom niñ ko waxé ñu ngi lay jox kersa gokoy ëmbël te dina am barrière buy dox ci